alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di nuyu mbooleem ñi ci teew ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñoom di ñu seetaan, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu ne, di ñaan sunu boroom mu defal nu kàttan ak ndimbal ba nu yeggale ko jàmm ci ni mu nu ko digale, te mbooleem ngëneel yi nga xam ne digge na ko ci mu defal nu ko ci ak mbaaxam. di ñaanal Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg ci lool te ànd ko wér. mbokk yi ngeen ko xamee, daayira Muxaddamatul Xidma di ànd ak yéen ci ay waxtaan yu am solo ci ndigalul sëriñ bi. tey nu dellu si fas yéene àndaat ak yéen ñu nu ko baaxoo defee ci jotaayu koor gi ak ci lu dul weeru koor, di jàngat ak yéen ay bind yoo xam ne day ay ci sunu dund, ci sunu diine ak sunu dundin. tey nu fas yéene ànd ak yéen ci thème bu am solo boo xam ne dafa jëm ci sunu diine, waaye dafa ànd ak sunu dundin itam ngir sunu dund mën a ñëw xaw ñu jëflanteek moom jëflante ka ca war. nu fas yéene waxtaanee ak tawhiid, waaye nag ñu jëmale ko ci ni nga xam ne sunu jàmbaar ji ñi mu ko jagoo ak ñi mu ko joxewoon yitte, muy yitte ji nga xam ne moom la Cheikhul Khadim joxoon tawhiid. ngeen xam ne tawhiid lenn la ci lu mëntu ñàkk ci ab jullit, waaye lenn la sax lu mëntu ñàkk. yitte ji nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon, loolu la ñu fas yéene waxtaane. fas yéene koo ànd ak nag sëriñ Maam Mor Hamdi ñi nga xam ne moo nekk ci sama wet, muy koo xam ne yaakaar naa ne du jar ñu koy xamle ndax barab bii miin na ko, waaye mboolem barabi xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci dëkk bii ak furul dëkk bi itam miin na ko. ñi nga xam ne itam ñoom la xam-xam ñor ñu di ko gëstoo ko topp itam xam nañu ko bu baax a baax. muy kenn ci doomi dëkk bi di borom xam-xam, di kenn ci ñi liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam, bokk ci waa Rawdu Rayaahin. loolu rek buñ ci waxee dana doy sëkk ci ñoo xam ne ten bi ñu fas yéene ànd ak moom insha allahu taala danañ ci am lu xam ne danañu mën a fajal suñu mer ci wàllu boobu. kon thème bi mu waxtaane ci ñeenti tomb rek la koy séddale. mooy ci njëlbeen dana ñëw ci muqaddima, mooy jiital dara loo xam ne day jëm ci ngir yow miy déglu mu war a dugg ak yow ci thème bi nga maa xam ca dëgg-dëgg fi mu bëgg a jëm ak yow, ba ubbi la ba nga xam ne li muy wax ci thème bi da nga mën a xam ca dëgg-dëgg li mu jublu. loolu mooy muqaddima bi nga xam ne fas na ko yéene jiital ci waxtaan wi ngir laytaayee ko waxtaan wi ak jubluwaayu waxtaan wi. bu noppee itam dana ci teg wàccuwaay bi nga xam ne moom la tawhiid am ci lislaam, muy wàccuwaay bu rëy, waaye wàccuwaay bi nga xam ne itam moom la tawhiid am ci sëriñ bi, muy wàccuwaay bu rëy. bu noppee itam dana ko jeexale nag ci ñaari tomb yu mujj, mooy dëgg-dëgg thème bi mooy yitte ji nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon tawhiid ci jëmmi boppam, ci am njàngaleem, ci aw yarinam, waaye jeexale ko nag mujjantal ay ndénkaane yu jëm ci wàllu tawhiid tey ji ko thème bi. kon loolu la ñu fas yéene waxtaane tey insha allah. sëriñ Maam Mor ñoo ngi lay jégal kàddu. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. wa sallallaahu alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliimaa. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taaliba yi fépp fu mën a nekk, di tàmbali nuyoo boobu nag ak ziyaara bi ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moom nekkal sëriñ bi jiite njaboot bi. ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, dolli ko kattan, dolli ko wér ba liggéey bi mu fas yéene liggéey sëriñ bi mu àggale ko ni mu ko bëggee te ànd ko njaboot bi yëpp. di nuyu bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci barab bi ñuy taxawee barab bi seen kem kattan, te jotaay yi bokk ci nga xam ne dañ koy amal rek ci di ko dundalee barab bi. nuyoo boobu ñu leen nuyu rek ñu koy tàmbalee ci ki ko jiite suñu sëriñ suñu nijaay sëriñ Amady Moussa moom
mboolem mbokk yi nga xam ne yëpp rek ñoo ànd liggéey bi ñu ñaan suñu borom kattanal leen te fay leen yu bari ci liggéey bu am solo bi nga xam ne rek ñu ngi koy liggéey ci barab bi jotaay yi du am solo yoo xam ne rek mboolem ñi miin barab bi ñii ñu dëkk mu doon jotaay yoo xam ne dafa dugg rek ci li nga xam ne dañ koy ganalee weer bi ndax xam ngeen ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waxoon na ne weeru koor li ñu koy ganalee mooy ay jëf yu baax mooy ay topp yàlla mukarraman bi karam taati wa sali di nuyu bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne rek ñoo teew ñëpp rek di suñu kilifa suñu mbokk taalibe yoo xam ne baaxoon nañu ñëw ci barab bi ci waxtu wi sëñ Xale ni ñu ko waxee rek tomb bi moom tomb la moom lañu jullit ñëpp rek ñoo ci bokk yam ku nekk ku ne mën na ko waxtaane te mooy tawhiid waaye rek yi ñu ko jëmale tey nag mooy yitte ji nga xam ne Cheikhul Khadim joxoon na ko tawhiid muy thème bu am solo boo xam ne ni nga ko waxee rek feeñ na ci tur bi ginnaaw dafa doon loo xam ne mënut a ñàkk ci dundu jullit bi kon loolu rek solo thème bi feeñ na ci bopp ni ñu ko fas yéene waxtaane mooy noonu ko suñu Xalil waxee bu ñu tàmbalee ci wax lislaam ci boppam rek ci tomb bu njëkk bi ñaareel ñuy wax ci tawhiid wàccuwaay am ci biir lislaam ak bi ko sëriñ bi joxoon ñetteelu tomb bi nag di dëgg-dëgg waxtaane te mooy yitte ji nga xam ne nag moom la sëriñ bi joxoon ci tawhiid yitte jooju nag xëy na bu ñu koy seet mën nañ ko seet ci barab yu wuute mën nañ koo seet ci ni mu ci daal soññee taalibe yi mën nañ koo seet ci lim ci yaxal moom sëriñ bi mën nañ koo seet ci lim ci ay ci ak dundam buñ ko toppee ay xew-xew ay mbir ak ay tolluwaay yoo xam ne bi mu ci tollee doxee na ca doxin woo xam ne tawhiidam feeñ na ci ak it nag xëy na rek loolu ni mu jeexitale ci biir njaboot loolu lépp mën naa dugg ci te jëm jëfan tawhiid bu ko defee nag ak li ñuy tëjee waxtaan bi ci tàmbali bi rek am nañu wax ne xam ngeen diine lislaam bi ñu nekk moom ni ko ñëpp xamee mooy yeneen boobu nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala joxoon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu indi ko nit ko nit ñi ginne yi mu doon yeneen bi mujj ci ci yeneen yooyu suñu borom daa yónni ay yeneen képp ku fi ñëwaat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir yeneen boobu lay ñëw di ko fàttali ak di ko yeesal waaye bu ni mel dootu ñëwaat ginnaaw mu doon boo xam ne bi mu fi ñëwee suñu borom xam le na ne budul boobu kenn dootu ko ci yàgg noonu kon loolu rek fësal na lislaam jooju nga xam ne ci la nekk ñun ñëpp diine lislaam bu ñu ko waxee rek am na ñetti xaaj yoo xam ne moom la ñuy boole lislaam yi nit ki doo ko mat am na lu ñuy woowee iman am lu ñuy woowee islaam am lu ñuy woowee ihsaan iman mooy gëm yàlla ci sa xol islaam mooy di ko jaamu ci say cër ihsaan nag mooy di rafetal gëm googu ak jaamu googu ñett yooyu la ñuy boole lislaam yi nit ki doo ko mat sëkk loolu xam ngeen ni ñu ko sax jàngale na ko ci ay barab yu wuute ba ci xadis boobu ñuy wax xadisu Jibril nga xam ne Seydina Omar radiyallahu anhu moo ko nettali ne toog nañ bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàgg am jëmm ju ñëw koo xam ne bi mu ñëwee ñu ngi sol yére yu weex mais karaw bu ñuul bi ñu ko gisee xaw nañoo jaaxal tuuti ndax miinuñu ko ci dëkk bi xam nañ ne kon dëkku ci dëkk bi waaye ni ñu ko gisee it niru wuñu ko jóge fu sori foot na xol bi ba mu set te duy na xel lu rafet yaatal na xol bi ba du xet ki ma gisee la ma daam génne na réer ci sama xol dugal na riir ci sama xel kenn du ma yiir di saña xel ki ma gisee la ma taxam kenn du ma jiital di ma feer kenn du ma yàpp ba di ma fiir bi ma àndal te dafa fiir ki ma gisee la ma taam may na ma xam-xam ba ma xam xóot-xóoti xam-xam yi ma xam ci moom ba jaaxal ku ma xam ki ma gisee la ma taxam dolli na am bi ma am dolli na xam-xam bi ma xam leeral na mbooleem lu ma xam ki ma gisee la ma taam jëfi wilaaya la ma wan dindi la woon waccat ñoon defi leneen di ma ko wan ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma moom xiir ma ci moom gi mu ma moom biral ma moom gi mu ma moom ki ma gisee la ma taxam biral ma sañ-sañ ba mu sañ bitee ki biir moo ko fi sañ te kenn du sañ li mu fi sañ bu wér ki ma gisee nga amee ci la ma nga amee ci tawxiid biral ma sañ lislaam du wér faaw ñu ngi koy jaaree ci fiqh ihsaan bu set tamit ñu ngi koy jaaree ci tasawuf fa awwalun yasihhu bi tawxiidi wa saani bi tafaqquhi alxamiidi wa sixatu saalisi bi tasawufi fal jamoo waajibun bila tawaqufi
ni ñett yooyu la nit ki di boole doog a mën a am ñett yooyu muy lislaam bi nga xam ne mooy lislaam gu mat sëkk. daal di wax it ne iman islaam ak ihsaan solo si nga xam ne am na ko ci diine nit ki su doon lislaam dafa nekk jëmmi doomu aadama ju taxaw ñu mën ne ruux gi nga xam ne mënu cee ñàkk mooy iman ci mooy iman. bu dee lislaam nee na mooy jëmmi yaram wi bu doon nit kuy taxaw yaram wi mooy lislaam. ihsaan nag mooy mbubb mi nga xam ne moom lay sol ba ku ko xool mën koo xoolaat. ka annama tawxidu fi zal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali wa jismuhu l islaam wal ihsaanu libaasuhu allazi bihi yazdaanu. te xam ngeen ne doomu aadama bu ci ruu nekkatut moom dootu tudd nit leneen lay tudd lu dul nit. kon imaan bu ñëwut njullit gi mënut a baax loolu moom mooy dëgër te imaan ci tawxiid lañ koy amee. ñaareel bi di islaam it nga xam ne ci fiqh lañ koy amee nee na mooy yaram wi ruu kese it bu fi nekkee te yaram newu fi kooku du tudd nit leneen lay tudd. kon jëfe ji it mënut a ñàkk ci biir lislaam. ihsaan gi nag mooy tax ba ku ko xool doo sëgg ku ko xool mën koo xoolaat ndax mooy mbubb mi nga xam ne ci lay suturloo. kon loolu liñ ciy déggee rek mooy jullit bi moom ngir diine mat faaw ñett yi da koy yittewoo te bi ci jiitu nag mooy imaan te imaan ci tawxiid lañ koy jaare. bu ñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi te mooy nag tawxiid wàccuwaay bi mu am ci biir lislaam ak di ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu joxoon. xam naa jàngkat yi moom dañ may jégal rek tey waxtaan damay taamu mu doon waxtaanu murid daal bu ko defee baat bi fu mu jógee wax xale yu waxidu tawxiidan yooyu moom nañ bàyyi bu Oustaz Mbacke Abdourahmane ñëw fi su ko defee mu doon waxtaanu murid noonu rek. tawxiid ci gàttal buñ ko waxee mooy wéetal yàlla ber ko ba doo ko boole kenn ber ko ci meloom ber ko ci jëmmam ber ko ci ay jëfam loolu mooy tawxiid maanaam jox yàlla lim jagoo te jox ko moom képp loolu mooy tënkub tawxiid ñu bañ cee guddal jox yàlla lim jagoo te jox ko moom képp. kon ci loolu danañ xamee ne tawxiid buñ ko waxee mën nañ koo wax jublu ci xam-xam mën nañoo wax tawxiid jublu ci xam-xam bi nga xam ne moom la nit kiy jàng ngir xam yi mu war a xam ci tawxiid. danañ wax tawxiid jublu ci pas-pas bi mooy yi nga xam ne nit ki da ko war a gëm ci biir xolam waaye dinañ wax tawxiid jublu ci melo woo xam ne day nekk ci doomu aadama bi ba li koy gaar ci dundam saa bu ko gaaree mu mën a doxiinu ku am tawxiid ju wér. kon bu ñu waxee tawxiid ñetti yooyu yëpp dina ko firi. safaanub tawxiid nag mooy bokkaale. tawxiid bu ñu ko waxee ne mooy ber yàlla kennal yàlla wala wéetal ko safaan bi mooy nga boole kook loo ko war a boole. te bu ñu ñëwee ci lislaam te loolu mooy indi ci solo si nga xam ne tawxiid am na ko ci biir lislaam suñu borom dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko liñ la wax te wax ko mbooleem kuñ fi mës a yónni mooy bépp doomu aadama boo xam ne doon na def lu baax saa bu ci raxee bokkaale yàlla ak dara la mu jëfoon lépp dina ko yàq dana ko ñàkk. wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin ne ko saa bu ci raxee ak bokkaale rek léppam dina yàqu. kon tawxiid mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee ay jëfam lépp dina baax suñu borom lépp dina ko nangu. te it alxuraan wax la ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. suñu borom kat xadis aaya boobu xam ngeen Cheikh Xadim daan na ko firil wala boobu mas na koo firil murid yi ne leen inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi nu ngeen koy firee ñu ne ko mooy ne suñu borom du jéggal ku koy bokkaale. mu ne leen déedéet firiwul loolu ndax suñu borom moo wax ci alxuraan ni inna allaha yaxfiru zunuba jamian suñu borom dana jéggale bàkkaar yi ne leen loolu li muy firi mooy bépp bàkkaar bu jullit def bu dul bokkaale bu ko tuubee ak bu ko tuubu suñu borom mën na ko jéggal ndax mën naa def leneen lu baax wala ci yërmande suñu borom sukkandiku ko jéggal ko bàkkaar boobu ne leen ba mu des bokkaale moom fekk nit ko tuubu ko suñu borom ko jéggal ne leen aaya boobu loolu lay firi mooy bokkaale suñu borom du ko jéggale fekk jéggal wuñu ko yeneen yëpp nag nit ki mën naa def leneen lu baax wala ci yeneen jamono mu def lu baax suñu borom sukkandiku ci yërmandeem ba jéggal ko. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ war a jàpp ci tawxiid ci solo si nga xam ne am na ko foofu la ñu war a teg suñu borom te mooy ber ko wéetal ko jox ko li muy yow te bañ ko boole kenn li sëriñ bi di wax ci Mawaahibul Quddus rek ne wa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad lépp loo xalaat ci sa xel ba jàpp ko rek xam ne suñu borom weesu na foofu. bu dee wàccuwaay bi nga xamee ne amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawxiid jooju xam ngeen doy na ci rek loolu ñu waxoon ci xadisu Jibril bi waaye am na beneen xadis bu ñuy wax xadisu Abi Zar kenn lu ma ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim nee na dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko képp koo xam ne dafa gëm laa ilaha illa allah faatuwaale ko bu ëllëgee dana dem aljana. Abu Zar nee na ma ne ko ba ci bu dee ruur ay tool mu ne ko ba ci bu dee ruur ay tool
ba ci bu dee jëlaaleen jàmm mu ne ko ba ci bu dee jëlaaleen jàmm wax ba ci ñett yoon ba ci bu dee def loolu ba ci buy def loolu ne ko nee na bu ñeenteel bi doon ba ci bu neexee aw ak bu ko neexut kon tawxiid mooy loo xam ne ci la nit ki di garanté aljana ëllëg ku ko ñàkkit mooy safaan bi ku ne mën naa jàpp loolu waaye tawxiid tamit fes na loolu ci jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yonent bi dafa def ñaar fukki at ak ñett la woote fukki at ak ñett yi mu def ko Makka fukki yi mu def ko Madina fukki at ak ñett yu njëkk yi mu def Makka yëpp ci tawxiid la doon woote ci ni ñuy fas suñu diggante ak suñu borom ni ñu koy wéetale ni ñu koy kennale ni ñu koy joxee li mu yeyoo ak yenn ci ay jikko waaye dem na ba ci fukki at yu mujj yi nag mu doog a dugg ci yeneen atte yeeg yu demee ci noonu ñu xam ne kon def na fukki at yoo xam ne ci lii rek la bëggoon mu sax ci biir njaboot gi waaye yaatal gi dëgg-dëgg ci yenn atte yi ñu ko tàmbalee bi mu demee ba àgg Madina kon yooyu ma wax yëpp ak yu ma waxut day fësal tawxiid solo si nga xam ne am na ko ci biir lislaam am ko ci alxuraan am ko ci sunna bu ñu ñëwee ci Seexul Xadiim it noonu la ko joxe woon yitte day wax ne tawxiid bu fekkoon jullit bi kuy def commerce la kuy jënd ak jaay ñu mën ne capital bi nga xam ne moom lay liggéeyee mooy tawxiid ab commerçant bu amul capital mënut a tàmbalee liggéey sëriñ bi ne capitalam bi mi nga xam ne ci lay tàmbalee liggéey mooy tawxiid ne lislaam it bu doon nit la ñu mën ne ruu gi mooy tawxiid wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillaahi zil jalaali wax ne it tawxiid mooy li nga xam ne mooy musal nit bu ñu ko dugalee ci bàmmeel moo koy musal bu ëllëgee yowmal xiyaam lakinnama tawxiidu xayru zuxri li shaxsi fi lxabri wa yowmi nasri ne kat nit bu duggee ci biir bàmmeel wala ëllëg yowmal xiyaam lim gën a mën a def mooy ndexanteef bu mu denc mu mën koo dimbale bu ëllëgee mooy mu am tawxiid ju sell wax ne it ne jullit bi mboolem xeeti xam-xam yi muy jàng yépp bi ci jiitu mooy tawxiid bi ci gën bi gën ci mboolem jullit war a jàng mooy tawxiid ba noppi ndax bu baaxul li ciy tege lépp du baax looloo tax wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa al hadiisu xaalahu daymaani wa xayruha min baadiza wa zeyni ilmu tafaquhi bi xayri may ni ne jullit bi xam-xam bi gën ci bi mu war a jàng bi mu war a jiital mooy tawxiid ba noppi su noppee ci tawxiid nag mën naa jàng ci tafsir bi nga xam ne ci lay xamee alxuraan xadis yi nga xam ne mooy xadis yi nga xam ne day ñëw ngir leeral alxuraan moom it ak ya cay topp ci fiqh bi demee nekk noonu kon xam-xam ji jiitu ci bi jullit bi war a jàng it mooy tawxiid moo tax moom sëriñ bi mu daan wax ne moom diineem mooy tawxiid juñ jaare ci sunna sëriñ bi sallallahu alayhi wasallam diine tawxiidu ilaahi nnaasi bi sunnatil maahi anil adnaasi wax ne it ne fàgguteefam ñaari mbir dong la mooy tawxiid ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tasbiya tawxiidun wa madxun lin nabi alayhi taslima gafuril musnibi ne ñaar yooyu ñooy mbiram yoonu murid wi nga xam ne ci la ñu dajale bi mu nekkee njaareen moom sëriñ bi ci mujjam xam ngeen gouverneur bi nekkoon Ndar yónnee woon na ko ay laaj di ko laaj si fukki laaj ak juróom-ñett yoon wi nga nekk mooy lan ñu cosaanoo ñi ci bokk dëgg-dëgg ñooy ñan ñan ñooy say taalibe ba mu jeex laaj bu njëkk bi da koo laaj cosaanul yoon wi lan la sëñ bi ne ko ussu tariqati al imaanu bi tawxiid wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf ne ko yoon wi moom yoon wi ñu nekk ñun su doon mbaar la ñetti jën rek ñoo ko téye mooy imaan juñ jaaree ci tawxiid islaam ju jaar ci fiq ak ihsaan joo xam ne ci tasawuf koy jaar kon loolu fës na ne ponk bi jiitu ci yi mu tawoo mbir na mooy imaan boo xam ne dafa jaar ci tawxiid gi ñuy waxtaane mu doon loo xam ne it kon daa gën a feddaliku ci taalibe yi ci ne mënuñu ko ñàkk ñaareelu tomb bi te mooy dëgg-dëgg waxtaane mooy yitte ji nga xam ne nag xam nga joxoon na ko tawxiid ji ñu doon wax moom tawxiid xam ngeen am na ñaari xeeti tawxiid yoo xam ne ci nekk sëriñ bi bind na ci tawxiidul mutakallimin ak tawxiidul aarifin comme ni mu koy waxee ci masaalik wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fasaara tawxiidayni fa awwalu takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani tawxiidul mutakallimin mooy li muy jàngale ci ay mawaahibul quddus ak yu demee ni ki noonu tawxiidul aarifin moom lay jàngale ci ay masaalikul jinaan ak yu demee ni ki noonu kon bi ñuy waxtaanee fii nag mooy bu njëkk bi nga xam ne moo jëm ci ay masaaliku ay mawaahibul quddus ak yu demee ni ki noonu bu ñu ñëwee ci loolu li ñu tàmbale mooy xam ngeen ci biir lislaam pas-pas bi nit ñi am ci wàllu tawxiid yu demee ni ki noonu dañ cee am ay écoles yu wuute mën nañu dañ cee am ñett yu mag yu fés yoo xam ne ñoom la ñuy boole tuddee leen ahlu sunnati wal jamaa ahlu sunna wal jamaa lu ñu tege ci yoon ñëpp lañ nekk ahlu sunna wal jamaa boobu nag ñetti kuréel yu mag ñoo leen composé
ñuy woowee achaira yi muy achaira yi nga xam ne Abul Hasan Ashari yi moo leen jiite ñëpp ci maliki yi rek Shafii yi ci lañ nekk Maturidi Abu Mansur Maturidi moo leen jiite nga xam ne ñi ëpp ci Ahnaaf ci lañu nekk ak asari yi nga xam ne imaam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhum jamian ñoom moo leen jiite ñetti kuréel yooyu la ñuy boole ñooñu la ñuy woowee ahlu sunna wal jamaa ci lu wér te sax saa bu ñu nee ahlu sunna wal jamaa mooy ñetti kuréel yooyu sëñ bi nag bi mu ko tànnoon mooy bu njëkk bi achaari la mooy ci achaari yi ci la nekkoon boobu nga xam ne ñi ëpp ci jullit ñi ak sawaalul azam ci lañ nekk donte yëpp yu wér la yëpp yu baax la loolu sëriñ bi foofu la tànnoon comme li mu bind ci tawhid lépp it ci gis yu nu achaari yi la ko bind ci la ko bind bu ñu ñëwee ci lim ci jëf nag yitte jooju mu def ci tawhid mën nañ koo xool ci ñeenti barab yu bokkut ni ma ko waxee woon mën nañoo xool ci moom sëñ bi ni mu ci daan soññee taalibe yi di leen soññ ci ñu yittewoo tawhid di leen soññ ci ñu fexe ba xam lan mooy tawhid fexe ba am ko seen jikko boobu benn tomb la ci waaye lim leen ci yaxalal lim leen ci bindal ci ay téere yu ñu mën a dellu ngir xam li ñu war a fas ci seen diggante seen borom lan la loolu it ci la bokk mooy ñaareelu tomb bi ñetteel bi mooy nag ñu joxe ay misaal ci sëriñ bi ci ak dundam yoo xam ne ay mbir wala ay xew-xew wala ay tolluwaay yoo xam ne tawhiidam feeñ na ci kon bu ñu demee ci bu njëkk bi te mooy ni mu ko doon digalee nag njaboot gi am na fu sëñ bi wax ne ala al maqaamaati inda allahi taala fi hada zaman iskaanu tawxiidi fi l qalb ne jamono ji ñu nekk daraja ji gën a mag bu jullit mën a am ci suñu borom mooy mu fexe ba ci xolam mu am tawxiid bu sell yoo xam ne dara du ko rax nee na loolu mooy li jiitu ci mboolem maqaama bu jullit mën a am soññu taalibe yi kon ci ne leen seen yitte jëpp nañ ko def ci am tawxiid bu wér wax na it ne murit bi lépp lu muy war a jàng ci ay xam-xam lu mu war a yittoo la ca jiitu mooy mu fexe am xam tawxiid ba noppi awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min tawxiid li jiitu ci ab murid wala jàng ba noppi mooy mu fexe ba am yóbbal bu mat sëkk bu doy sëkk ci tawxiid ba noppi leneen lu mu ci teg mu def ko ci teg xabla shiraalihi bil infiraadi bi zikri waxdahu wa bil jihaadi muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilkal junna ne kat jullit murid bi ki soobu ci yoonu yàlla bala moo yittewoo zikkar bala moo yittewoo di wéet bala moo yittewoo yi mboolem xeeti jihaad yëpp na fexe ba li mu war a fas ci diggante ak borom mu xam ko ba fas ko ba noppi leneen lu mu ciy teg mu def ko kon murid yëpp jullit ñëpp taalibe yëpp war nañoo góorgóorlu ci ku ci nekk ñu góorgóorlu ba fexe ba xam li ñu war a xam ci suñu diggante suñu borom taw ñu fas ko ci seen xol wax na feneen maqaama xutbaaniyatihi wa kawnuhu qutbu zaman wa mubaayaati al arbaabi taraa'iq al arbaati wal abd bit tawhiid wal fiqh an tasawuf al majid muntahijan mazhab ahli sunna maa jamaati wa tilka al junna li nga xam ne mooy digg gi am sikki sàkk mooy jullit bi tàmbalee ci tawhiid teg ci fiqh boole ci tasawuf bi set jaar ci yoon bi nga xam ne mooy yoon ahlu sunna wal jamaa bi nga xam ne mooy riddu wulaay su ko defee daal nga xam ne jaar na ci yoon boo xam ne bu ëllëgee doon benn jafe-jafe wax na it ne tawxiid dong mooy yoon bi nga xam ne fi la jullit mën a jaar ngir mucc koo liggéey isabtadal muridu bi tawxiid wal fiqhi an tasawufi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahijan mazhaba ahli sunna maa jamaati najaa min fitna ne bu jullit bi tàmbulee ci am tawxiid bi leer di jëfee li fiq wax di ko jaaree ci yoonu tasawuf bu set jaar ko ci yoonu ahli sunna wal jamaa na xam ne najaa min fitna boo liggéey suñu borom dana ko lépp lu ñu ragal boo liggéey kon yooyu yëpp di wax ne sëriñ bi moom soññ na murid yëpp góorgóorlu ci am tawxiid waaye ñu jaare ko ci jàng ko ba noppi bu ñu ko jàngee ba xam ne lii nag xam ne liñ ci war a fas seen diggante seen borom xam ngeen am na nett li bu bind moom su mel lan bi bala indi ci irwaawu nadim di wax ne suñ dee ko bindoon yónnee ko mboolem taalibe yëpp ne lii kat maa ko bind yónnee ko mboolem ñi nga xam ne ñu ay góor wala ñu ay jigéen nga xam ne digal naa leen ñu leen jàngi nañ jàngi lépp lu jëm seen pas-pas tawxiid xam li ñu fas seen diggante seen borom lu jëm ci julli lu jëm ci laab ak julli ak ay koor ak lépp lu mënta ñàkk seen jullit ne digal naa leen nañ ko jàngi ne nag warlu naa leen ne dinaa leen bindal téere yoo xam ne loolu ma leen wax lépp di ngeen ko ci te duñ ko wax rek def na ko nag nañ tamit téere yoo xam ne li jullit mënta ñàkk ci diine moom nekk na waaye nag boo gisee ndigal li rek sëñ bi li njëkk digal taalibe mooy bi taxawu ne aqaa'idi wa nañ dem jàngi lépp lu jëm ci pas-pas ak xam ni ñuy wéetale yàlla loolu nañ ko jàngi ba noppi buñ ci jógee nañ jàng lu jëm ci laaf lu jëm ci julli lu jëm ci koor
kon lim leen digal ngir ñu jàng ko li ci jiitu moo ñu dem jàng jàngee ba noppi ginnaaw bi nag ci lañu bind téere yooyu nga xam ne mooy ñëpp ñaareelu wax tomb waxtaan te mooy li sëriñ bi bind nag ci tawhid bala ñoo tàmbalee lim as lëf ci téere yooyu rek dañuy wax ne solo suñu njëkk a jox bind ci tawhid ñu ngi feeñee ci ne mbooleem jamono yi mu tolloon yëpp moom sëriñ bi état bi jaar yëpp ku ci nekk daan na bind ci tawhid bi suñu ran sëriñ bi nekk daan na bind ci tawhid bi mu fi jógee mu doog a woote yoon yi bind ñu bari ci tawhid bi mu nekkee Tuubaa bi bind na ci bi mu nekkee ci géej gi daan na ci bind ba mu ñëwee nekk Gànnaar daan na ci bind ba bi mu ñibbi sa jaayam li muy xat-xat am na taalif ci tawhid wax na xala di wane ne kon dundam gépp mës na jug ci di bind ci tawhid ak fàtt dinaa ci lim nag yenn ci ay bind yoo xam ne ci tawhid la ko bind ñi ma koy bind limee nag tekkiwul ne noonu la toftaloo ci bi mu ko bind bu njëkk bi di Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi di téere boo xam ne ñu ko bind ci nekk waajur wax na ne sax si ñoom si am na ñu ko jàngal ci ay njaboot ñoom si Cheikh Thioro ñoom ñoom Sëriñ Afia téere bi mën na juróom-benn téeméer juróom ko benn ci ay bayit téere way ci tawhid dong la ko bind daayira Faxru Bayaat yi taxeex nañ ko ba génn mu dellu ci téere financé aussi way ko dolli ci yeneen yoo xam ne nekk ko waru ba ma fii moom dina xëyal lam ñu ci nas li li nga ma àggal mais dam moom laay way kat waaye nag dinaa ci dolli yoo xam ne néewutoon ci cosaan ngir ci ko jàng moom gën see mën a jëriñ ñaareel bi Fathul Fattah al Alim al Khabir fii basti ilmin yu addi ila al kabir moom it téere la boo xam ne mën na ñaar téeméer bi ak fanweer ak ñaar sëriñ bi umul baraax la ñu ci way mel na si moom moom la mu jëlee ci Mawaahibul Quddus ñetteel bi nazmu sughra sughra moom téere imam Sanusi la sëriñ bi way ko ci moo tàmbale ci xaala li wajhillahi abduhu xadim rasulihi ahmadu yaabudul xadim ñeenteel bi jël ko sira am laa ngi leen di muxtaar man na téeméeri bi ak juróom yéen di ko bind la bokk si ma daan sax ci ñoom ci irwaa juróomeel bi fayda wan yéen moom ñu ci las mi ñaan yu fii ma suñu juróom xam ngeen téere boobu wax nañ ne buntu aqida bi nekk ci risaala moom la sëriñ woy man na ñaar téeméer bi ak fukk docteur Cheikhouna Mbacké si ñoom laa fallu sax na ko tuddee ko al moom nii fii maa ni fayda wan yéen moom al moom nii fii maa ni fayda wan yéen moom moom mu ko dëgg kaay bi ko fekk moom ci sa taw la ci juróomeel bi ak ko mu def la wala urjuzatul mumathila man na ñaar téeméer bi ak fanweer ñeent juróom-ñaareel bi boobu mu juróom-benn juróom-ñaareel bi di jàngum sànq moom lañ gën a miin ci maanaam salaam sànq juróom-ñetteel bi jamal maqaamaat allati farha ila xaw ci sax fasilati laa taaxuzuhu sinatun wala nawm moom ay way la yu ànd ak sax am na beneen bu bind boo xam ne ay way la fi tànn xaalis wajhillahi abdullahi fukkeel bi faydul alim xabir wahid fii maa laa yastaxnaa anhu min at-tawxiid fukk ak benneel bi fatxu zaahiril baatin fi nasihati raafili wal xaatim moom wesar la nazmu jawaahirul kisaab fi taxqiiqi maarifati arkaanil iimaan moom xam ngeen sëñ bi bind na ci ñaar benn bi muy tàmbale ci xaala li wajhillaahi abduhu xadim kaana lahu llaahu bi amnin xajadu xaala li wajhillaahi abduhu xadim kaana lahu llaahu bi amnin xajadu beneen bi muy tàmbale ci alhamdulillaahi alladi man qasada ridaahu xamaahu amman wasada ñaar yooyu ñoo bokk wenn tur wi ñaar téere yi bokkul ñoom ñëpp am nañ ci diwaanu ulum diine boobu waa Rabbil Xadim ya génne woon ñaari téere yëpp ñoo ci am na beneen bu mu benn mu fukkal ñeenti ko moom wesal la boo xam ne ñu ngi ko tàmbale ci ashhadu anna allaha mawjudun fukk ak juróomeel bi beneen téere la boo xam ne ñu ngi tàmbale ci bismillah ñu ngi tàmbale ci a'uuzu billah am na bi ñuy wax mawaahibul xadim moom ay way la am na diyaaxatun li zawil itqaan moo tàmbale ci tafakkaru yaa qawmi fii sifaati man boobu ay way la yu ànd ak wesal fukk ak juróom-ñeenteel bi moom it kitaabu fi tawxiid la ko tuddee moom wesal la fukk ak juróom-ñeent yi moom fukki téere juróom-ñeent yi ma wax du yu ma dégg daal yu ma gis la yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid la ko bind damay gënal nag ma yem ci yi ma gis mooy mu leer ma ne yi ma wax nii du ñàkk sax mbooloo ku xam yoo xam ne tudd ma ko fukki téere juróom-ñeent yi yoo xam ne sëñ bi ci
tawxiid dong mu la ko bind tawxiid rek rax ci def ci loolu it day am ci mbindam yeneen yoo xam ne ñetti xaaj yi ñu waxoon muy iman islam ihsan wala boog tawxiid ak tasawuf day bind ay téere yoo xam ne ci ñetti xaaj yooyu la koy boole buñ demee lu mel ne tasawudu sixaar ilaa ji tasawudu sixaar ilaa jinaanillahi fil anhaar noonu la ko bindee xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko jëmale xam ngeen docteur Abou Madane Chouaïbou Thiaw sax na ko moom it tuddee ko Fathul Ghaffar ci sax tasawudu sixaar mën na nekk téeméeri béy ak benn tasawudu subaat la ci daal nag ci Dayyaan moom it ñu bindee tasawudu sixaar la ko bindee parce que gën a yaatu rek moom am na juróom-ñaar téeméeri béy te lu moom it xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko bind am na beneen bu tuddee muqaddimatun fi tawxiid wal fiqh ñuy tàmbale ci a'uuzu billah alhamdulillahi ala al-iman kon lii boo ko boole ñaar fukki téere ñaar la yoo xam ne sëriñ bi tawxiid la ko bind yoo xam ne ñi ngi fi di tege ngir kësal solo si nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko tawxiid ci mbindam loolu mooy liñ bind ci tawxiid bu ñu ñëwee ci xasida yi moom lim ko xaju fi misaal bi ci gën a jege rek sëñ jëli bàmme moom sëñ Cheikh May jàmbaare macha allah diwaan yooyu muy génne am na ci diwaan boo xam ne ay xasaay daa xal yàlla la ci dajale xasaay boo xam ne sëñ bi ci am xiidal ko bind ci tawxiid am na ci diwaan boo xam ne da ca nekk ci ay xasida yu jëm ci tawxiid rek mën na juróom-ñaar xasida ak juróom yoo xam ne lépp ci tawxiid dong la jëm juróom-ñaar fukk ak juróom yooyu noonu su fekkee see ñaar fukk ak ñaar yi ma jëkkoon wax juróom-ñaar fukk téere ak juróom-ñeent fukk téere ak juróom-ñaar ma sëf juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar fukk ak ñaar mooy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay téere tawxiid yoo xam ne ci tawxiid dong la ko jëmal ci tawxiid rek la ko jëm loolu moom ngir ñu dëdd ko jox yitte ju toll noonu tawxiid du ma ne amul de waaye bëriwut moom xam naa bëriwut te am na yu ma xamut loolu bokk ci li ngay fekk ci téere min wasaaya Cheikh Khadim nga xam ne am na wasaaya yoo xam ne ay ndénkaane fi ñu ci tawxiid la jëm Rawdu Rayaahiin dajale nañ ko min fatawa Cheikh Khadim moom it Sëriñ Abdou Khadim Bousso bind ko Rawdu Rayaahiin génne ko am na lu fa nekk loo xam ne ci tawxiid la jëm min xikami Cheikh Khadim nga xam ne Rawdu Rayaahiin ñoo ko génne moom it am na lu ci nekk loo xam ne ci tawxiid la jëm te yooyu bokkut ak téeméeri manqué ñett yi ma njëkk a tudd ak yi ma xamut wala yi ma rëcc sax nag yooyu yëpp di wane yitte joo xam ne sëriñ bi joxoon na ko tawxiid ci mbindam kon ku bind lu ëpp wala lu mat téeméeri téere yoo xam ne lépp ci tawxiid dong la ko bind tawxiid rek ci la ko bind kooku ku ñuy wër ku jox yitte dëgg-dëgg tawxiid mën nañoo jàpp ci moom bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi te mooy ñu jël nag ay misaal ci ay mbir wala ay xew-xew wala ay tolluwaay yoo xam ne ci dundam moom sëriñ bi la amee yoo xam ne tawxiidam feeñ na ci bu baax a baax bala ñoo ñëw foofu rek mën nañoo tàmbali wax ne sëriñ bi dafa tàmbali woon dafa am fu mu jaar ak suñu borom ci mbirum tawxiid bi mu tàmbalee da ko doon ñaan ne ko maa ngi lay ñaan nga defal ma am tawxiid gi gën tawxiid bi nga xam ne ci ngay nangoo jëfi jullit ahadu habli afdala tawxiidi bi xidmatil mushaffa'i waxiid suñu borom yow mi nga xam ne yaay kenn maa ngi lay ñaan nga defal ma ngën gi tawxiid gi jullit war a am maa ngi la koy ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba suñu borom nangul ko loolu it muy bind di ko ci sant laka shukuril yawma bi tawxiidi yaa daaimal wujudi wal wuxuudi tey jii de maa ngi lay sant ci tawxiid gii nga ma baaxee yow mi nga xam ne yaay borom nekk bu sax gi te borom kenn bu sax gi maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal moo tax muy mujj di wax yenn xeeti wax yi man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi képp ku jàpp ne man kat lenn laa lu dul jaamu yàlla di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga xam ne yow ku juum nga ku wéradi nga man zanna anni gayru abdullahi fa zaaka zu safahatin wallahi ne maa ngi wàcc yàlla ne képp ku ma jàppee lu dul jaamu bi yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooka ku am xelam manqué la waaye daan na wax it ne tawxiid mooy jaasi ji nga xam ne moom lay xeexee ak tubaab yi ci lay daggee seen baat yi sayfi allazi yafritu la man sallasu tawxiiduhu fa huwa al-ilaahu al-waahid mun ci xasida ak yaa jumlatan sallasu bi muy lim ay ngànnaay yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci jihaatam nee na jaasi ji mu yor di ko xeexee mooy tawxiid xam ne wax na feneen zabaxtu xulfan sallasu yawma al ahad bi xinjari tawxiidi abdan lil ahad ne kat rendi naa ay bokkaalekat yàlla daa am lu mu ci jublu maa ngi leen ko defee nag ci paakab tawxiid bi nga xam ne ci lay kenn la suñu borom ñu ñëw nag ci misaal yi ñu mën a joxe ci ak bindam moom sëriñ bi mën nañ koo tàmbalee ca ak njëlbeenam ca raw ga bu ñu xoolee
bokk na ci fii yitteem ji mu joxoon tawxiid di fés xasida xaalul yarkan li tax mu bind ko. xam ngeen xasida xaalul yarkan suñu moroom sëriñ bi mu fi jógee ñu denc ko ba noppi dafa am ñenn ñu ko gaaraloon moom sëriñ bi ne ko kat dañoo bëgg nga ñëw ñu dem ca Lat Joor mi nga xam ne wala sëñ moo nekkoon mooy buur bi nga xam ne suñu moroom sëli jege woon na ko daan na ko atelier nii daan na ko xelal buñ demee mu féetale li fi mu ko féetale woon wax a wax bàggal sëñ bi xamal ne leneen nag loolu moom du yitteem moom mbir yi buur yeeg yooyu taxu koo jóg ginnaaw bi nag am na ay wax yu ci tegawaat ñu koy gaaral ay wax di ko gaaral ay wax ba wax ji agsi ci moom ci la bind xasida ak xaalul yarkan wax ne kat ñi ngi may wax ne naa jéem a jëm ci kër buur yi su ma ko defee dinaa ci jëlee ay xéwal xaalul yarkan li abwaabi solaatini taxus jawaïsa tourni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya gayri l ilmi wa diini biñ ma waxee loolu kat nee naa leen nag man suñ borom doy na ma te doyloo naa ko sëkk te lu dul diine ak jikko yu rafet yitteelu ma wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini te it ragaluma yaakaaruma kenn ku dul yàlla ndax xam naa ne li ma bëgg moom rek moo ma ko mën a jox li may ragal it moom képp moo ma ci mën a musal anna ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajizal masakin ne noonu sax la mën a demee nag nan laay jëlee samay mbir di leen di ko wékk ci ay nit ñoo xam ne ñoom seen mbiri bopp sax duñ ko teel loolu su ma ko defee sax ñu war maa yett nan laay defee loolu daane daal in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihum fa zaaka aybun nafisun laysa yafzini ne nag dëddu gii ma dëddu mbiri àdduna yi jëm ci suñu borom bu dee nit ñi moom lañ jàppee sikk ba dina ko jëwee nañ xam ne sikk soosu moom man neex na ci man te gërëm naa ci suñu borom te rusuma ci in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihum fa zaaka aybun nafisun laysa yafzini lii buñ ko delloo ci contexte bi ko sëñ bi waxe ci li ñuy gën a xamee dëgg-dëgg solo si mooy jàppal ne président de la république jiite gox bi yëpp moom lañ ko gaaral ngir mu ñëw mu def ko ministre wala mu def ko conseil mu sës ci moom sëñ bi ne baax na li mu bëgg suñu borom danga ko mën a jox loolu bu ñu ko delloo fee ci jamono jii ñu toll nii ci la ñuy xam dëgg tawhiid di sëñ bi ni mu fësee foofu ak ni mu gëpp ni mu xamee ne suñu borom rek moo ko mën a jëriñ te moo ko mën a lor xam ngeen xew-xewi Samba Sadio yooyu amoon xarit bi mu amee am nañu jébbulu jóge ci Lat Joor jébbulu Biram Koddu ci la bokk sëñ Basiru nettal na ko ci Minan bi mu jébbuloo ci sëñ bi ne ko ngir mu nangu mu bokk ci taalibe charte bi ci jiitu mooy la mu jëlee woon ci xare ba da koy delloo ci seeni borom ndax daga nag waru koo jël indi woon na ay coow diggante yenn borom xam-xam yu nekkoon ci Lat Joor ak sëñ bi indi woon na coow Lat Joor di woolu sëñ bi mel na ne sax xelam nekkoon na ci nag ci dal ci kawam ay jamono ba yàgg mu mujj ko ba sansam la moom Lat Joor mu yónnee di woolu sëñ bi woolu ko ay yoon sëñ bi ñëwut si met Lamin nee na am na ci yoon woo xam ne kii ñëwoon sëñ bi da ko ne xul lil amiri inni astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah boo demee ci buur bi ne ko li tax mu may woolu ñëwuma dama rus sama tànk yi ma di ko dox jëm malaayka yi di ma gis ma jëm ci beneen buur bu dul yàlla boo demee nee ko loolu dama ko rus moo tax mu may woolu ñëwuma loolu nag ku nekk ci ñun na xool rek bu ñu gouverneur woolu woon rek ne jëlale na ab ministre wala président wala yooyu waaye sëñ bi ne rus na moom malaayka yi suñu borom yi di ko gis mu dox jëm ci benn buur bu dul yàlla rus na ko kooku mooy ki jëmmal tawhiid dëgg-dëgg ci ak dundam xam ngeen bi fi suñu Mor Sali jógee bi mu wootee yoon yi moom sëriñ bi doon na wër fépp fu mu dégg lu baax rek fa juntu bayna ulama wala awliya bi niyati wa amali wa xawli kay la yadi umri ataaba ba mu jeex fu mu dégg lu baax rek dem fa bu dee kuy dund mu dem fa bu fa mënee yeesal wérd mu yeesal ko fa su fa mënee jëli ñaan wala lu baax mu jël ko fa bu dee ko dundut mu dem barabam ñaanal ko barkeelu ci barabam doo ko wéy ci wëri boobu am na nit ku baax ku sëñ bi demoon ku ñu fonkoon ci réew mi koo xam ne xëy na bàyyi woon nañ ko xel am lu fa sëñ bi bëgg def fa diir jotu ci sëñ bi bëgg a wéy ci yoonam moom ci noonu ñu ko xamee rek fullaam jooju nga xam ne xam na ne day sabablu waaye suñu borom may joxe ba mu bëggee dem xëy na kilifa ga bëggul mu dem bàyyee ko daal ci gàttal sëñ bi ne day dem mu xaw koo menacé ci ne bu demee nangam mën na ko ca fekk xëy na kooku daan na ko def ay nit loolu dinañ ci fekk daal di tëkku sëñ bi daal ci gàttal tëkku sëñ bi jël xalima jël kayit bind ci bayit teg ko fa daal di wéy ci yoonam bind ko ne ko man zanna gayrallaahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zul kaddin wadur addurru wa nafu min arrahmani
laysa min al bidaani wa suudaani addurru wa nafu min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraari addurru wa nafu min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi daf ko bindal ne ko jariñ képp ku yaakaar ne kenn mën naa jariñ mbaa mu mën a lor ku dut yàlla àdduna ak alaaxira ci coono ngay dëkk ne ko njariñ ak lor ci yàlla képp lay jóge jógewul ci nit ñu weex ñi jógewul ci nit ñu ñuul ñi jógewul ci ñu jub ñi jógewul ci ñu jubadi ñi jógewul ci ñi nga xam ne ay noon lañ jógewul ci soppe yi njariñ ak lor ci yàlla dong lay jóge tegal ko fa kayit bi daal di wéy ci yoonam ba tey jii muy ñëw fii dégg guñ ne sëñ bi dara dal na ko moom te loolu ñu ko teg ko ba bi muy ñëw fii moom dara jotu ko loolu di wane ne tawxiid ji da ko jugaale maanaam loolu sëñ Basiru naan xuliqa rabbaaniyan sëñ bi dana bërit àgg maanaam dallani allahu ala muhammadin wa qaala ni muhammadun li samadi baagante boobu noonu daa xaw a neexut a leeral fi mu ne day mel ni dana bërit àgg ñëwaat demaat moo tax yooyu noonu da ko jugaale tawxiid jeeg kennal yàlla jeeg wóolu suñu borom jeeg yitte ju kawe ji sëñ bi da ko juge waaye kooku moom ba mu ko tëkkoo wax dëgg nag dara jotagul sëñ bi ba tey nag yaakaar naa bu ko dal jot na ko ba léegi moo tax sëñ bi mas a jug nag ci waxin woowu noonu mas cee jóg lastu axaafu durra xalqin baadama fawattu amriya ila rabbi sama bi ma jëlee samay mbir wékk ko ci loxo suñu borom ak léegi amatul ku may tiit ci mbindeefi lastu axaafu durra xalqin baadama fawattu amriya ila rabbi sama yitte ji mu joxoon tawxiid it feeñ na ci xam ngeen ay dëkkam moom sëñ bi tur yi mu koy tudde moom dafa gane àdduna ci njaboot goo xam ne maami sëñ jili yi bu ñu sañcaan ay dëkk ci seeni sant lañ koy delloo xam ngeen ay Mbàkke Sañanka Mbàkke Baari Mbàkke Bawol Mbàkke Kajoor ci seeni sant lañ koy delloo sañ nañ ko nag ndax xew na ci réew mi ba léegi sëñ bi moom ñëw ubbi weneen yoonu bees sañcub dëkk tuddee ko Daaru Salaam kër yàlla suñu borom sañcub dëkk tuddee ko Tuubaa muy aljana Daarul Quddus Daarul Rahmaan Daarul Minan ba ci yi sañc ci ndigalam Daarul Mannaan Daarul Muxti Daarul Xadim yooyu yëpp ci suñu borom da koy delloo di wane ne moom it ba ci ay dëkkam lépp da koy delloo ci suñu borom mi nga xam ne moom lépp loolu tawxiidi sëñ bi fees na ci bu baax a baax a baax ak njabootam xam ngeen li sëñ bi am ci ay abaade la ñoo xam ne ay ak njabootam lañ wala ci waa taalibe yi kenn xamu nu mu toll Abdullahi Abdul Ahad Abdurrahman Abdul Quddus Abdul Salaam Abdul Muhaymin yu dul jeex tur yooyu gis ngeen ni mu tasaaroo ci biir murit yi waaye bokk na ci it yitte ji sëriñ bi joxoon tawxiid jamono ji mu nekkee fii ci Touba bi muy bind ci Matlabul Fawzayni nga xam ne bi mu sañcee dëkk bi la ko bind jël léppam ne suñu borom sama lépp dénk naa la ko sama lépp teg naa ko ci sa loxo àdduna ak àllaaxira yallaahu yaa xafiizu yaa zal amri yaa faa'iqal xalqi maan bil qahri nafsi wa diini wal walad wa maskani ilaka wadiatul abad wa hakata dunyaaya ma uxraaya fasihi anni sirfi ne ko yow suñu borom kat yow mi mën a sàmm na nga xam ne dénk naa la sama bopp dénk naa la sama diini sama njaboot sama waa kër dénk naa la dëkk bii ma ne dénk naa la sama àdduna ak àllaaxira maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko fépp fu mu mën a nekk loolu li ko wadiatul moom li ko suñu bi wax daa bëri ijma mata wadiatul indaka fii saadi samat fu mu toll rek da koy wax ne ko dénk naa la ko maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko kon loolu ci njëlbeenam bi mu tollee fii ci Touba nga xam ne demagut sax ci géej gi naka noonu it daan na saxal ci biir taalibe yi ne leen képp koo xam ne yàlla tax koo jóg mënut a ànd ak moom man araada allaaha fal yuqim wa man araada gayra allaahi fal yaqum képp koo xam ne yàlla képp la tax a jóg bismillah képp ku leneen yitteel nuyul ma sa waa kër man araada allaaha fal yuqim wa man araada gayra allaahi fal yaqum mën naa ñëpp dem sëñ Basiru nettali la ne am na ci mag ñi ko tuddoon sëñ Abdoulaye Jaw bi sëñ bi nekkee fii ci Touba yabaloon na ko Daaru Salaam ne ko boo demee neel fere yi képp ku àdduna dong tax a jóg wala àllaaxira dong tax laa jóg wala àdduna ak àllaaxira tax laa jóg abal ma mën ngaa ñibbi ku yàlla dong tax a jóg daal mën ngaa toog ku lenn ci yooyu yitteel mën naa def loolu ku ko waxoon fi mu ne mbooloo moom boo gëstoo doo gis nga soob yàlla ndax nit ñi àdduna la ñuy bëgg baa ñu bëgg àllaaxira baa ñu bëgg àdduna ak àllaaxira mu ne ku yàlla dong yitteelut mën ngaa dem waaye xam ngeen daan na saxal bu baax tawxiid jooju ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel bi mu nekkee fii ci Touba xam ngeen buur boobu di Samba Lawbe te nekkoon ci Jolof yónnee woon na ko di sàkk ci moom mu bindal ko ndénkaan wala laabire koo xam ne moom da ciy jëriñoo moom Samba Lawbe waaye bokk na ci li ko sëñ bi wax rek mooy fàttali ko ne ko
maanaam annal mulka bi yadillah kon ko ne ko nguur yàllaa koy joxe yàllaa koy xañe muy tàmbali ma tawxiid tàmbali ne ko nguur gi nga yorit yaa ngi ci jotee ci ñaari anam yi lenn li ñi ko yoroon dañoo folli ku nga jot ci suñu borom ma leen folli leneen li ñi ko yoroon suñu borom ma jël seeni bakkan mu ñëw ci say loxo ne ko ñaari anam yooyu faaw benn ci ñaari yooyu ci la ko suñu borom di jëlewaat ci say loxo teg ko ci yeneen loxo faaw bis ñëw mu folli la jox ko ñeneen wala mu nga jóge fi nga faatu mu dem ci yeneen loxo te xam ngeen sàmbaloo bi dafa mujj folli ko yóbbu moom ci jigéen gi sax day sàmm loolu di wane ne li waa ji rëy daraja ñu ngi koy fàttali ne ko nguur lu mu rëy suñu borom kese moo koy joxe moom képp it moo koy dindi ci loxol ku mën a doon bi muy jógee Mbàkke Baari di dem Ndar sëñ Basiru nettali na ne am na ku ñu doon wax Soose Sow moo jiite woon police yi ko jël si woon moom sëñ bi bokkut ak Leclerc mi nga xam ne français la nee na Soose moo nettali ginnaaw bi ne moom sénégalais la xëy na am na tuuti ñu baax xam na tawfeex nee na bi sëñ bi ñuy dem jógee Louga safurlaa jógee Kokki jëm Louga jógee digdigal boobu daal jógee jeewal jaar Kokki jaar fi jaar jëm Louga nee na sëñ baa ngi war ci fas yu jiitu nee na mu xool te xam ne li tubaab yi di waajal sëñ bi te mooy jël bakkanam lañ fas yéene nee na mu xool ko ak mbaax gi xam ci sëñ bi yaramam daw daal mu gaawal aw fasam tuuti ba toll ak moom ne ko sëñ bi nee na mooy bi ñu jubee Louga ne ko sëñ bi loo xam ci ak ñaan wala ak muslaay na nga ko tari te xam ne jub nañ noonu te yéen ju bon nañ am ci yow nee na sëñ bi ne ko mustahilun ala llaahi gayrul xudur tegu ci beneen baat ne ko suñ borom mënut du fekkee mbir mi suñ borom du ko wuute nee na ñaari baat yooyu la ko suñ bi wax daal di wéy nee na mu bàyyi ko mu dem nee na mu toog ba yàgg mënu ko muñ daal mu dabaat ko waxaat ko sëñ bi waxaat ko loolu mu dabaat ko ñetteelu yoon bi mu waxaat ko loolu xam ne sëñ bi dem si danaan inna allaha laa ya'jizu wala yaqi suñ borom dara tëwu ko te du wuute dara soose nee na jaaxal na ko daal ndax yërëm na sëñ bi wax dëgg te sëñ bi faale wu ko nee na ba ñu ñëwee ba Louga nag xam nga Louga fi la jëlee train gi ci tàkkusaan jëm Ndar nee na bi ñu nekkee ci biir train gi nag mu ñëw ba tolloog sëñ bi ne ko man de sëñ bi dama la daboon doon la wax ne na nga loo xam ci muslaay loo xam ci léemu na nga ko def ndax jege nañ noon bi tey dama ko wax rek ngir yéene la lu baax ak ñeewante la te li nga ma tontu daal jaaxal na ma nee na sëñ bi ne ko loolu li muy firi mooy ne suñ borom mi ngi teew te lépp lu am moo ko dogal te bu dee lépp lu am moo ko dogal nag jaam bi nga xam ne dafa gëm yàlla li ko war mooy lépp lu suñu borom dogal mu nangu ko te am ci xol bu sedd ne ko lii am nii ngeen di ma jiital nii di ma yóbbu lu sedd sama xol la te gërëm naa li ko suñu borom defee ne koy te xam naa ne noonu yi mën a luñ ma dara ne ko te sa waa jooju ngay tiit ñu naan amiru Ndar mbindeef la ni mbindeef yëpp lépp lu suñu borom dogalut mënu ko ci moom te boobu ñi ngi ko escorté jëmee ko ci ñoo xam ne pare nañ ngir mu ñëw ñu jël bakkan sëñ bi di indiwaat tawxiid moom ci dundam di wax ne lii di am lépp xam na ne suñ borom képp moo ko dogalee nii te fekk mi ngi dogal ne dana dund dana mucc xam ngeen ñaari rakka yooyu mu julli woon ci géej gi ci bureau bi ca Ndar tawxiid gënu koo kawe ndax da moom day ñaari rakk yu mu baaxoo julli rek fu mu dugg julli ko fu mu dugg gis ne suñ borom moom fépp mu dugg julli ko waaye lu ne mënoon na ci am fi mu ne mënoon naa sëgg bañ a sëgg te dëgg-dëgg nag lu ne mënoon naa xaw fi mu ne waaye tawxiid ju mu am ci suñ borom moo tax sóolaalewul mboolem ñi mu fekk ñëpp mu sëgg julli xam ngeen am na yoon wu mu ñëwoon ci bureau bi ci Ndar sax te kaaloo woon kaalam googu te kenn ci ñi doon si booru tubaab bi ne ko dindi sa kaala gi sëñ bi bañ koo faale mu ne ko dindil kaala fii kenn du fi kaalawu benn mbaxana moo fi am bu gouverneur moo ko sol sëñ bi ne ko dindi ko ñu joxoñ benn gendarme ne ko dindi ko waaye waa ji bi mu laalee dañoo gis tabax bi commencé nga ñu ne bàyyi la mu ngi bàyyi mujj gi ñu ngi doon wax ne am na lu ne ci bopp bi di leen laal bopp bi daal dara newu ci bopp bi li ci moom féppam la nekk loolu day wane rek ne tawxiid ji naka jekk dafa sax ci moom maanaam genn nguur la nangu te muy nguuru suñu borom gisul geneen nguur jamono jooju mu nekkee Ndar sëñ Mad Lamin nett na ne magi njàmbur yi daje nañ ñëw ci moom sëñ bi ñenn ci ay kilifa ñu bëgg lu baax yéene ko lu baax ne ko dañoo bëggoon daal nga may ñu wax ak gouverneur tinu la ci moom mu bañ laa mu bàyyi la daal donte dalay bàyyi nga ne fii ci dëkk bi Ndar nga ne fi mais ñu wax ak moom ñoo ne sëñ bi ne leen xallu bayni wa bayna rabbi huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa al aslahu li ne leen bàyyi leen maag sama borom ndax lii ma nekkee suñu borom yëg na ko te ni ngeen ma ñeewante bay wax ak man suñu borom moo ma gën a ñeewante foofu kon bàyyi leen maag suñu borom la delloo leen ca Seydina Ibrahima la mu waxoon bañ ko tàmbale ca sawala sa malaaka yi bëgg koo xeetli mu ne leen xam gi ko suñu borom xam rek xam ne mi ngi ci lii doy na ko sëkk biñ ñëwee bëgg koo wax loolu moom sëñ bi dana leen bàyyi leen moom ndax suñu borom xam na ne maa ngi fii te lu ngeen ma yërëm moo ma gën a yërëm
moo tax diggante yooyu yëpp li muy ne ci xat-xat njaboot gi jaaxle bind yi mu ci bind boo ci delloo da ngay gis ne léppam da koy delloowaat ci suñu borom ci tawhid ju mat sëkk. gis ngeen asiru fa akrim bihi rabban nafa an yal ida wa saaxal munaali wal janaabu xaqiru ganitu bihi rabban waliyan yaquudu lii marami wa inni shakirun wa faqiru. day wàcce boobu fu mu toll di sant suñu borom di wala ne toroxlu naa ci kanamam bu ma dimbalewut oo ma dara lu ma xañ du ma ko am lu ma bëggin moom dong ma ko mën a jox. waaye tawxiidi sëriñ bi mësta dañ ci moom. gis ngeen bi mu ñëwee ba Ndakaaru di bëgg a dem ci géej gi laataa loolu sax bi muy jógee Ndar di yéeg ci train gi xam ngeen ci alxamis ji la jógee Ndar dem Dakar fanaan ko alxamis ajjuma mu xëy dugg ci gaal gi samedi mu dem ci géej gi. alxamis jooju bi muy jógee Ndar am na ku ko gis koo xam ne mujj gi daa ñëw jébbalu ci sëñ bi jógee ci géej gi. nee na dafa gis bi sëñ bi dem sëñ bi ne murid yi tàllal leen ma ñaanal leen bi sëñ bi dem ñu tàllal kooku jóge fi am ci comme dem keneen ne ko sa mbokk mais ma gis de ñu koy yóbbu ñaar yi ma lay bëgg a wax ne benn ngi si xam naa ne fit wa rëy na wala am na lu mu xam ndax ku ñu yóbbu di la sànq nga naan tàllal leen ma ñaanal leen moom loolu xamuñu ko li nga xam ne ma ñaanal leen ma demal ñëw ma dem ci jàmm ñëw ak tàllal leen ma ñaanal leen suñu dara rek day wax noonu waaye bi sëñ bi ñibbisee jigéen ji ba des ka waxoon loolu moom dafa dem maa ngi jébbalu ci sëñ bi ka waxoon loolu ndegam dellusiwaat na moom man maa ngi dem jébbalu ci di wane ne tawxiid ji moom mësta dañ ci moom sëñ bi. sëñ Basiru nee na bi mu nekkee Dakar ba train gi bëgg a départ nee na sëñ Marouba Gueye nettali na ko ne ko man bokkoon naa ci ñi gunge ji woon sëriñ bi muy dem ci géej gi ñi ko gunge ji woon maanaam ba Dakar xam nga Dakar am na ñu fa nekk ñu taalibe ñoom bi sëñ bi départ ñett nee na sëñ Marouba ne ko bokkoon naa ci ñooñu waaye sëñ bi gaal gi départ li mu wax mooy yéen mbokki taalibe yi dellu leen te sax ci topp yàlla te xam ne dénk naa leen suñu borom mi nga xam ne mosuma koo dénk dara ba am ci lu ma naqari ne leen lii ma fi baax ak xat sax du ci damm damay dem te dinaa ñëwaat fekkaleen ci jàmm dem leen te sax ci topp ci yàlla dem leen te ngeen sax ci topp yàlla. suñ Basiru tegaat ci ne Cheikh Ibra Fall loolu la ko sëñ bi wax da ko ne dem leen te sax ci topp yàlla te xam ne daa am lu may liggéey loo xam ne faaw ma dem ci liggéey bii mu doog a sotti te bu ma ñëwee ñu bokk ko ñun ñëpp waaye ni may demee noonu laay ñëwee xam ne loolu sëñ bi juñu na ñëw Cheikh Ibra Fall googu wa jaahu fi fulkihil mashhuni muriduhu ay fatam mamhuni wa daa al murida summa rajaa ila al jazirati bi xalbin wa jaa Cheikh Ibra Fall xam ngeen ko sonn ci mbirum sëñ bi la rawatina ci mbirum géej gi ngir bëgg sëñ bi ñibbi si jàmm loolu lépp di fësal tawxiid ju réy ji nga xam ne sëñ bi mësta jug ci moom koo xam ne ñu ngi lay jëlee fii te bi gaal gi di départ Dakar moom sëñ bi xamul fu mu jëm bi mu leen di wax ne danaa dem danaa ñëw moom xamul fu mu jëm moom ci boppam ndax nee na dem na ba Conakry benn waaye ko fa nuyu dong ne ko dëgg naa Gabon nga jëm mu doog a xam ne moom Gabon la jëm ñoom sëñ Mbàkke Buso ñi mu fi bawoon gaaw ji fi sëñ bi jógee gaaw bi delsi na ba ci dibeer ji ñu bind ab bataaxal di ko yónnee Cheikh Sidiye rek ba gis naa ko di ko wax ne ko sëñ bi ci gaaw bële lañ ko fi jële woon te xamuñ fu ñu ko yóbbu maanaam ñi mu fi bawoon def nañ fukki fan te xamuñ fu ñu yóbbu sëñ moo tax gis ngeen ginnaaw bi ñu tàggee ko fi ne leen sëñ bi génn na àdduna am nañu ko gëmoon ndax yanu woon na maanaam mu jóge fi ndax daan nañ yóbbu ay nit te duñ ñëw te yóbbu nañ ko te xamuñ fu ñu ko yóbbu ba bi ñu ko fi jëlee xamuñ fu mu jëm sëñ Mbàkke Buso bind ci leeram ne ko yóbbu nañ ko bilaa mu'nisin wala murafiq amul kenn ku mu àndal lu dul gaalam yu diis yooyu mu yor rek la yor gaalam yooyu nga xam ne moo ko doon ŋabal boppam fu mu jëm ndeysaan gaal yu diis yoo xam ne waaw mu ne leen bi muy dem sëñ Mbàkke wax ko Cheikh Sidé ne ko sëñ bi yóbbu nañ ko àndut ak kenn du taalibeem du mbokkam du kenn ko ko jàppale xanaa gaalam yu diis yooyu rek ci koo xam ne du benn waaye lañ fekk fii ci mbedd mi jël ko sëñ Tuubaa la ñuy wax ku jiite mbooloo ku xàll lu siraatal mustaqiim woo ci mbooloo ngir xettali leen tey ëllëg ñu fekk ko ci biirum njabootam ne ko coppat jël yóbbu te kenn waxut muy waxi tawhiid yooyu waaye suñu borom bu fayee rek ñu xam ne fay na xam ngeen julli gi mu julli ci biir géej gi ci tawhiid dong la ko defee nee na bi mu koy def xamutoon ne sax xamutoon bu ko ciy fekk julli jot na yëf ca xew-xew ci musaan der bi ci géej gi julli suñu borom suturaal ko mu julli yéegaat waaw wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi loolu sëñ Moulay bu sa wax mu julli taksaan googu mu ci julli nee na bi mu ñëwee ba agsi Conakry ci la dajeek benn sénégalais boo xam ne Saalum la dëkk waa ji nuyu ko ne ko man kat damaa dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi te dañu laa jëmee Gabon ma ne woon naa la ziyaara nga ñaanal ma soog a jàll dénk ma soog a jàll sëñ bi nee na ci kooku laa njëkk a déggee baatu Gabon moom
ci kuñ jàpp ne la da ngaa def te xamoo loo def ndax defoo dara ñu génn la ci réew mi da la yóbbu te xamoo sax fu ñu la jëme sa waa kër xamuñu ko nee na ci kooku laa njëkk a déggee ne gamoo lañ ma jëmee waaye gis nga li muy xat-xat sëñ bi li mu ko dénk mooy kalimatu tawhid mooy li mu ko firi mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah nee na ma ne ko sama mbokk xamal ne laa ilaha illallah mooy képp ku jaamu yàlla képp ku jaamuwut yàlla bu ëllëgee da nga xam ne mooy na nga xam fépp koo jëm na nga xam ne laa ilaha illallah ne ko ndax képp ku jëm ci ku jublu kenn ku dul yàlla bu ëllëgee yowmal xiyaam dina xam ne laa ilaha illallah te képp ku jëm ci suñ borom te jaaree woo ko ci muhammadun rasulullah ci yoon wi ko yónent bi rëddee maanaam bu ëllëgee di nga xam ne muhammadun rasulullah ne ko loolu mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah li muy xat-xat kalimatu tawhid la koy jàngal ci xat-xat yooyu nga xam ne xamul fu mu jëm yow moom ku ñu waxoon ne la fi mu ne njaañ lañ la jëmee te xamoo fu njaañ jëm féet donc da nga tiit bi ñu ko nee gamoo maanaam niwut fi naan waa ji fu gamoo féetee ak nu mu mel niwut ci yooyu da ko ne xamal ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah diggante bi mu nekk ci géej géej ci noonu la fa nekkee xam ngeen fas yi dak ala inna ni usni li tax sëñ bi taalif ko loolu yitte jim joxoon tawhid feeñ na ci lool ndax nee na waa ji nekkoon foofu te jiite gaa yi da koo diggoon ab gët parfum joxu ko nee na waaye fàttewoon naa ko sax bi ma ko jox ndax bàyyiwuma ci xel te waa ji moo jékki-jékkoon dikk nee na waa ji nekk am na keneen ku mu ko dikk kooka nag mujj di ci xuloo ak waa ji yaa ma ko diggoon ba nga xamee ne waroo doo ma ko jox waroo ma ko dikk ñuy xuloo noonu sëñ bi nee na maa ngi dégg ñuy wax ci maa yomba nee na mi ngi dégg ñuy wax donte olof yi ñuy wax sëtut waaye nee na géej naa ci réew ma nag ba sama xol yëngatu na nag man nam mu nag réew ma nam mu gaañi nag njaboot gi ñu si bawoon sëñ Basiru ginnaaw am la gën a àdduna bi mu ñëw daanaka fekk na muy bëgg a mokkal nee na mu loolu daal nag waaye waa ji nee na ma sant suñu borom ci kii di ci xuloo niñ ko diggewoon noonu lañ ma ko diggee woon man te man yëgalu ma ko sama yaram ngir wóolu gu ma wóolu suñu borom rek nee na ma sant suñu borom ci loolu moom tax nag ma jël sama xalima ne naa bind ak xasida daal di tàmbalee ne suñu borom julli ci Yonent bi ne ko samay noonu di say noonu ñoo ma sànni fii ci géej gi tey ñoo ma fi sànni niñ sànne woon sa xarit ba Seydina Ibrahima nañ ko sànne woon ci sawara sa bañ ko fa sànnee nag yaa joxoon ndigal sawara sa ci ne ko bu ko lakk ba mujj mel ne aljana ci moom ne ko kon maa ngi lay ñaan yow suñu borom ci barke weeru koor wi ñu ne di la ñaan ci barke loola nga waxee nga joxe woon ndigal sawara sa maa ngi lay ñaan nga musal ma ci nga tàggatal ma géej gi tàggatal ma waa géej gi tàggatal ma mboolem samay noonu ñi nga xam ne ñoom ñooy say noonu tey maa ngi lay ñaan nga bëggal jullit ñi ci ñu dégg ma baa ñu gis ma baa ñu dajeek man ca réew ma maanaam naa ñibbi léegi ci lu gaaw ci ñibbi boo xam ne du ma ci am benn jafe-jafe du ma ko sax sabab la daal di bind xasida gi nag ala innani usni ala xayri munami wala ashaki lil xalqi min faqdi amami na ngeen yëg ne kat maa ngi tagg suñ borom bi nga xam ne mooy ci gën a mën a joxe ay xéewal te man du ma jàmbat ci mbindee fi mukk sama ñàkk dara du ma leen ko jàmbat fa man zannani fi xurbati za tazalluli ila xayri muhnin waasiin fa huwa qad ami géej gii ñu ma sànni ma di fi tumuranke ku fi yaakaar ne danaa dem ci kenn mel ni mbindeef di fa toroxal sama bopp ngir di sàkku ci moom dara na nga xam ne gumba xol dal na la ndax du am mukk loolu li rabbil tijaa'i fi xuduri wa gaybati wa bil mustafa ashku lahu ni'ma sullani nekkat ci suñ borom rek laay dellu bu ma nekkee fa ma dëkk ak bu ma nekkee ci àll bi te ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci laa koy jaaree. xam ngeen diggante bi mu nekk ci géej gi yëpp li muy xat-xat fi mu ne booy dellu ci mbindum sëñ bi doo xam ngeen li ñu xamoon ci mbind mooy ku bind mbind booy jàng mbind mi da nga ci déggee ne kii kat ci jamono ji la nekkoon maanaam bu dee fi mu nekkoon fu neex la dana feeñ ci mbind mi bu nekkoon ci ay jafe-jafe dina ci feeñ ba mu des mbindum sëñ Tuubaa yim bind ci fi mu gën a tumurankee yooyu moo gën a niru yu mu nekk ci xéewal yi gën a mag yim bindee ci géej gi mooy gën a niru ne xéewal yi mu nekkoon sax moo gën a yaatu bi mu nekkee njaaree te fële ku ne xam na ne dafa tumuranke woon waaye bu ciy wax noonu lay def gis ngeen yaazal busharaat yi nga xam ne ci ñetteelu kooram la ko bind ci géej gi ci korité yaa xayra defen la bind ci koor gi bi ñuy war mu bind yaazal busharaat yi man xaala li xablu anta al yawma muqtaribun inda nasara zawil asyafi wa sumari jawaabuhu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafizu alladi yurni an zumari képp ku ma daan wax ne dañ laa sànni yaa ngi tumuranke ci àll bi maa ngi koy wax ne ko kat fii ñu ma sànni suñu borom doy na ma fi te doyloo naa ko fi sëkk te mooy ki nga xam ne mën na maa musal ci mboolem tubaab yi mboolem ñu àndal gis ngeen xasida ak wasiratu rubo ci yim joxoon maam Cheikh Anta bi mu ko fekkee ci géej gi la bokk wax ci ay wax yu doy waar ba wax sax ci ku ko am rek dana am nangam wasiratu rubo
moom yu mel noonu la ci wax si suñu borom ne ko kat fas naa yéene sama loxo du ma ko tàllal kenn ku dul yow suñu borom tàllal naa la ko nag soo ma joxee maa ngi lay sant soo ma joxut maa ngi lay gërëm te dinaa ci boole muñ ne ko joxe ak xañ leer na ma naññi ne ci yow dong mu lay jógewul ci kenn ku dul yow lépp loo ma jox xam naa ne loolu mooy li gën ndax yow ku gën nga te ku gën lu baax dong lay def ne ko lii daal mooy li nga xam ne moom laa jàpp ci yow moom laa njott ci yow de ko déedéet njottu ma ko sax mooy li ma wér pëng ci yow te yow xam naa ne ak mbaax ci yow la dëppee nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadayya ya ahad ya rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru fal manu wal ataau xataan minka laa min siwaaka wa raditu anka fa kullu ma aataytani fa xayru isla yajiu min karimin dayru lépp loo ma jox rek lu baax la ndax xam naa ne ku baax moom lu baax da nga jóge ci moom la jóge ci moom mukk ne ko haza allazi azunnu bal uhaqiqu fii ka wa anta min jamilin alyaqi ne ko kat lii mooy li nga xam ne moom laa njott ci yow njott mu ko sax mooy li ma wóor ci yow te nag yow moom mbaax ci yow la dëkkee noonu la sëriñ bi nasa nekkee ci géej gi tawxiidan mos si yëngu ci benn yoon bi mu ñëwee ñibbisi it bi mu nekkee daaral mën naan sëñ Basiir nee na keroog bi ñu koy génnee di ko yóbbu gànnaar bi ñu koy bëgg a yóbbu nee na kenn ci seex ku bëri mbooloo nee na ko ñu ngi lay ñaan sëriñ bi ñu ngi lay ñaan ngir yàlla dimbali ñu ba may ñu ndigal ci ñii di ñëw di la song si jox ñu ndigal ci ñu xeex ak ñoom bañ rey leen ñoom ñëpp wala ñun ñëpp ñu faatu benn yoon nga xam ne bu ñu la fi jëlee duñu fekk moom sëñ Basiir nee na sëñ bi ne leen inni lam arju sadiqan walam axaf aduwan wa zimaami bi yadillah ne leen lii ma ne yaakaaruma ci xarit bu ma ci dimbale ragaluma ci ab noonu te sama mbir ci loxol suñu borom képp laa ko teg te boobu troupe yaa ngi jëm si daalu mën nan moom ngir di ko attaqué si murid yi di ko wax leen mun leen moom nañ ko bàyyi ak suñu borom rek nañ ko bàyyi ak suñu borom kon lii ma wax yëpp buñ ko xoolee danañ ci gis ne siñ bi li ko dalee ca ba fi suñu woon sali doog a jóge ca xaaloo yar kan ba nim ñëwee ba daalul mën naan wax ji mësta soppiku fi mu teg suñu borom mësta soppiku dem ci géej gi taxul mu soppi ko nekk ndax taxul mu soppi ko nekk maa yomba taxul mu soppi ko nekk li mu doon wax ci Tuubaa gii bi muy sanc bi mu fiy sanc bañ ko yóbboo Gabon moom la doon wax biñ ko indee njaareem loolu la mas di wax mosu cee jóg mësta soppi moo tax gis ngeen jotaay boobu amoon ci diggante Sëñ Fallu ak Cheikh Rafal ci njaareem ñu ne sëñ bi tegal leen ndab dugg ci biir ndabam yooyu mu doon joxe ndab bi léeg-léeg day lënd rek yooyu yëpp wax dëgg ci yeneen la ci jublu moo tax joxe ko dugg ci biir sëñ Fallu ne sëñ Cheikh Rafal joxe ngant na nga ko bokk ak moom ngir màggal sëñ Fallu di barkeel ba yàgg mu siggi xool Cheikh Rafal joxañ ko sëñ bi ne ko yéen ñi ko xamoon démb ca Mbàkke Kajoor ak tey ndax am na lu soppi ko ci moom nee na Cheikh Rafal ne teg ba yàgg mu ne ko su fekkee am na lu soppiku daal xam naa ne mooy bu njëkk karaw gi da ko daan bàyyi muy sëq te léegi da koy wat ne ko loolu dong laa xam ne lu soppiku ci moom waaye leneen soppiku ci moom sëñ bi dara mës a soppiku ci moom gis nga Antoine Le Selve moom tubaab boobu bi muy bind rapport bi wax na ne sëñ bi ne ñun kat dañoo juumoon ci mbirum sëñ bi daan ne waaye gisin boobu ñu ci amoon it buur yi nekkoon ci réew mi ci njëlbeen gi loolu lañu amoon ci moom mooy jàpp ne kuy wut nguur la daan ne nag ñi gën a juum ñi gën a tooñ mooy ñi jàpp ne benn jamono sëñ bi dara lu jëm ci àdduna wala bëgg nguur mas naa ne ci xolam waaye nii mu mel naka jekk noonu la ma sama kon sëñ bi moom mësta jug ci ay principe yooyu yëpp nag teewut tawxiid yooyu da ci daan woote ñëpp la ci daan woo jullit ñi ci dul jullit ñi dul julli rek ba ñi doonut ay doomi aadama sax da leen ci daan woo daan na woo jullit ñëpp ne leen luuzu bi rabbikum ma tawxiidi wa sunnatil mushaffail waxiidi na ngeen làqu ci seen borom te jaaree ko ci tawxiid ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba woo sax ñi nga xam ne ay tubaab lañ muy yéefari muy yahuudi ak nasaraani yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara baaraztumul muntaqima al jabbaara subhaanahu huwa al xaliimu wa sabuur bi xilmihi baarazahu kullu kafuur yéen kat maa ngi leen di woo yéen yahuudi ak nasaraani yéen a ngi dëkk seen borom na ngeen xam ne suñu borom nag ku ko dëkk rek ak laabiram a tax da koo neex daal ku ko dëkk rek da koo neex ne la nag inna ilaahakum ilaahun waaxidu wa maa lahu min waladin aw waalidu lahu samaa wal ardu wal hawaau yafalu fil jamii ma yashaa na ngeen xam ne que seen borom kenn la jurut kenn juru ko du ñett benn dong la na ngeen jàppee seen borom noonu waaye jéggi sax daan woo
doomu aadama yi waaye géejug Mayumba sax mu di ko woo ci tawxiid aya bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba yow géej gi kat ñi ñu wër ñëpp ay yéefar la ñuy bokkaale suñu borom man maa ngi koy kennal di la woo yow it man ko kennal te xam ne suñu borom du ñaar du ñett waaye benn rek la waaye yemutoon ci daa leen ci woow it dafa mujj sax di sàkk suñu borom ne ko na ko seeral tawxiid jooju mu am di ko sàkk ci mboolem la suñu borom bind washar liyal yawma bi kaw nii abdaka xadimahu inda jamii jundika maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga seeral ma ne man kat jaamu bu yàlla laa liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo yahud yi ak nasaraan yi ne leen bu ëllëgee na ngeen ma seeral loolu inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muxtar te yaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillah maa ngi woo yahud yi ak nasaraan yi maa ngi fii ci seen biir tey di wax ak ñoom maa ngi leen di xam ne na ngeen di leen xamal ne na ngeen yëg ne man kat te yaqanu bi annani lillahi abdun jaamu bi yàlla dong laa xadimun li rasulillahi di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal tashhadu liya bi xawliya maa yawman jamia al alamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan aw xaatima na ngeen ma seeral bu ëllëgee yawmal xiyaam ne jaamu bi yàlla laa ci lu nëbbu ak ci lu feeñ fépp fu ma mën a ne moo xam maa ngi tukki moo xam maa nga fu ma dëkk fépp fu ma nekk maa ngi ci loolu jaamu bi yàlla kese laa te ci loolu laa leen di woo ne leen na ngeen ko seeral bu ëllëgee yawmal xiyaam wax mbooleem bindee fi jamononte ñëpp ne leen na ngeen ma seeral loolu yéen bu ëllëgee yaa jumlatal xalqi ashhadu li yawma fiihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kaw niyat daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi mboolem yéen bindeef yëpp maa ngi leen di woo ci na ngeen ma seeral bu ëllëgee yawmal xiyaam ne jaamu bi yàlla laa di liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima ne it na ngeen ma seeral ne it képp ku di jullit fu mu ne bëgg naa ko bokkoo naa képp ku jàdd yoon ne fu mu ne sekkuñu dara man ak moom ne lii nag bañ ci am sikki saaka tax mu ne bind na ko katabahu ahmadu za salaati ala nabii faiqi silaati bind ko signé ko ne lii ahmadoo ko bind di julli ci sangam bi di yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ bi foofu la nekkoon ci tawxiid ba di ko seereloo mboolem lu suñ borom bind waaye nag loolu suñ borom mujj na ko nangu mu sant nag moom sëñ bi ne léegi kat samay téere malaaka yi ma suñ borom booleel weer yi géej gi yëpp ñu ngi may seeral na jaamu yàlla la kutubi maan wal kaatibaani shawahidu lii wa shuhuru maan bisa maa baxrayni ne samay téere malaaka yi ma suñu borom booleel géej gi weer yi jamono yëpp ñu ngi may seeral ne jaamu yàlla la bu nangu njàng loolu xam nga ñu ngi ci xasi dak phase xilaam yi waxoon na ci asiru sax lu mel noonu shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi kaw nii abdallahi wa huwa shahiru samay weer samay bis bu ëllëgee yomal xiyaam danañ ma seeral ne tawxiid bu mat sëkk mi ngi ci man nangu naa njaam gi dox sama diggante ak suñu borom daan ne waxu wa shahiir te loolu nag ci suñu borom defal tawfiix rek xam nga ko kon yooyu yëpp day fësal mel na ne waxtu wi mi ngi jege di fësal solo si nga xam ne sëñ bi joxoon na ko tawxiid ci dundam waaye noonu it la ko daan saxalee ci biir taalibe yi gis ngeen kooku ñëwoon ànd ak ab jaam ànd ak kenn ne ko kii sama jaam la ne ko kii de dama la ko indi sama jaam la di la ko jox nee na sëñ bi du taxaw xam na loolu ci fiq ak lépp waaye leneen la bëgg a def ci waaj du taxaw ne ko soo ko moomee ne moomaale ma man nii ndax ñoo bokk borom soo ko moomee moom mii moomaale ma man nii ndax man ak moom ñoo bokk borom ngir bëgg a dindi yooyu ci seen biir wax gis ngeen kooku ñëwoon te nga xam ne mbërum làmb la sëñ bi yàble ne nañ ko yóbbu ci armée la bi mu ñëwee ndax mbër mi mel ne jàmbaar loon bari na ñoom daan sëñ bi ne nañ ko yóbbu ci armée la bi mu ñëwee mu ne ko dem nga ba ñëw mu ne waaw mu ne ko noo def ak ka daan ñi tëdd foofu suñu borom subhanahu wa taala ne ko ka daan ñi tëdd foofu noo def ak moom mbër moom waaye yooyu yëpp xam ngeen ba ci peste boobu amoon noonu sonaloon waa jaare balaal waa kër gi gis nga sëñ ba yaxat bi ko bindee bayit yooyu sëñ bi yeex a tontu ci mujj gi bi mu ñëwee da ko ne dama leen doon fàggu téereb tawxiid te mooy nag téereb tawxiid mooy rek ñëpp xam ne mbiri ci loxo suñu borom la ne xam ngeen bi mu laalee waa kër gi waxoon na leen ne leen da ngeen a jàpp ne kat ndax bis bu mu laal ba am ñu faat ci waa kër gi ñu bari mu romb leen ñu toog wala daal kaami leen ñooñu mu ne leen da ngeen a foog ne xejju bi yàlla mooy koo xam ne lu ko neex yàlla def ne leen déedéet xejju bi yàlla dëgg mooy koo xam ne lu yàlla def mu neex ne leen te moom foofu la ne delloo si leen ci tawxiid nga xam ne mbir yi nag ci loxol suñ borom la ne te dafa am yu tax suñ borom nekk suñ borom suñ ko bokkee moom rek dootu ko nekk moo tax te daan na leen jubbanti ba ci wax gi gis ngeen daan na wax ne olof da day wax ne lëg bu lekkee olof na ko gën a mee coy mu ne loolu wax ju yàq la ndax yéene ji ci olof ji ci coy amoon bu sotti woon du wadd bay agsi ci suuf ba lëg di ci jot kon dañoo waroon a wax ne lëg bu lekkee olof na ko gën a mee yàlla ndax ci wërsëg la dem
di leen xamal ne leen wërsëg bi loxo suñu borom dogal na fi mu ne yooyu buñ ko wàcce woon ci suñu dund daf ñuy noppal lool ku ne ku am xam ne yàlla la jox ku xañ ku ñàkk xam ne kenn xañu la yàlla dong la xañ kenn mënta xañ kenn ndax nit ñi luñ la yéene mu dal la bu doon lool bu doon lu ñu yéene nit mu dal bu doon ku ne lu ñu ko yéene mu dal ko Sëñ Tuubaa du del si bañ ciy jot Sëñ Tuubaa ñi ko jëlee woon fii amuñu woon yéene mu del si loola bu sotti woon waxtaan bii moom du am tey moom déedéet lañ bëggoon bu amoon kenn du fi daje tey di waxtaan ci leneen la ñuy ne daan leen waxit ne leen xam ne loolu mu bindoon bind ñetti dara ne leen dara ju njëkk ji mooy suñu borom subhanahu wa taala mooy borom xudratu ak iraada ne leen te bu xàccee yar ba kat kenn du ca tee suñu borom yaram ba bu ca xàccee kenn sañu cee tee ne leen dem leen jaamu ji yàlla kon waxoon na leen ne leen aljana benn buur la am mu yàlla te ku ko jaamu du la ci dugal rajaaw jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayrul huda sëñ Basiru yi nee na sëñ bi àggoon na foofu ba àggoon na ci loolu ba bëggutoon ñuy jaxase ndigal suñu borom yi ak ay ndigalam ba daan wax ne fuñ noddee nañ bàyyi lépp te dem julli ci sëñ Basiru neen léeg-léeg nag am taalibe bu bees bu ñëw ci kër gi boo xam ne xamut loolu ñu nodd mu wéyal di liggéey buñ jullee ba noppi sëñ bi yëg ko kooku moom da koy digal ne ko na dem julli ci daal di wax yeneen taalibe yi ne leen bañ fi noddeeg léegi liñ fi defal nañ ko dindi defaraat ko nee na bu dee aw sàkket wala lu mel noonu dañ koy tiri sàkketaat ko sëñ Basiru nee na bu dul lu mel noonu nag lu ñuy lekk wala yooyu danaan nañ ko génn saraxe ko ci biti waaye buñ ko jëfandikoo ci biir kër gi sëñ bi foofu la nekkoon ci ñoom ci ne leen laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq loolu nag wax dëgg suñu borom fay na ko ci bu baax a baax ndax keroog bi mu fi jugee moom sëñ bi ñu jëlee ko njaareem indi ko fii ci Touba fii ci barab bi xam ngeen bi ñu ñëwee borom Daaru Muxti jóge Daaru Muxti sëñ Daam Abdourahmane loo jóge Ndaam sëñ Mbàkke bu su jógee Gédé sëñ Fall bu jógee Ndindi sëñ Mandumba ñëw sëñ man Lamine Gaye sëñ Baara Xalifa ñoom noonu ñëpp rek ñëw sëñ Mahmoud Jaxate sëñ Adama Sall ak mbooloo mag ñi ko teewoo xam ngeen bis bu mettee noonu yoonu murid mësu ko dund te dootu ko dund fekkee nañ bi ñu yóbbu sëñ bi ci géej géej gànnaar waaye sëñ bi mu fi jógee ñu wuy ji borom loolu amatul te dootu am ñëpp ñëw jaaxle xam ngeen bi ñëwee mag ñi li ñuy dëgër am na kenn ci ñoom ndeysaan ku xool jëmmi sëñ bi ku tëral ci wetu garab mu di ko xool ba yàgg xel mi dem ci lu bari rek dem ci ne ci mbaax ak sëñ bi yërmande ju yaatu ci waaye coono yu métti yi mu dund xam ne fanweeri at ak ñett a ngi nii yoo xam ne ci loxoy tubaab bi la ne ñu koy fanaanal di ko yendal xamut fu muy xëy xamut fu muy gont fanweeri at ak ñett yu mujj ci dundam ci loxoy tubaab bi la ko suñu doone xamut fu muy yendu tey xamut fu muy fanaan suba bi mu nekkee njaareem gi mujj nañ ay rakkam yëpp signé di ñaan joxe seen bopp garanté ci ne nañ ko may mu dem Touba def fa dem Touba te ñëwaat njaareem ñu bañ maanaam rakk yëpp signé borom daara moo signé maam Cheikh Anta signé sëñ Balla Coro signé ñëpp ñu ne ñun ñooy garanté sëñ bi day dem ñëwaat ñu bañ ci jóge fee ñëw Touba ji dong ci koo xam ne ba tey jii waxuñ lu mu def keroog biñ ko indee fii mag ñi di ko xool mag moom di ko xool ba teewlu yooyu yëpp teewlu mbaaxu ak sëñ beeg li mu daj xol bi jeex mu dagg ab gañ-gañ di bëgg yooxu sëñ Mbàkke bu sa fett su ko ne ko diw mu ne tekk mu ne ko xamal ne bisu tey jii moo tax ñu doon la yar kooku dellu si mbooloo mépp dellu si sëñ Mat Lamin ne bi ñuy denc sëñ bi ko denc ba defar lépp ba war a jekk-jekkal ci la julli jot sëñ Mbàkke ne nañ taxaw dem julli ji te ñëwaat kon moo ne mission bi sotti na waaye mission bi sëñ bi doon liggéenti boobu moom réussir na ndax moom da doon wax ne buñ noddee nañ bàyyi li ñuy def tey biñ koy waajal di ko jébbal boromam donte mës ta jóg ci loxo boromam biñ àggee foofu sëñ Mbàkke dana nañ ko fi baax te dem julli ji am ko nodd ñu julli suba ñëwaat àggale li ñu am sëñ Tuubaa lañ doon jébbal boromam te léegi dara day xew sax ñu naan la muxtaar mi yaatu na muxtaar mi fu mu yaatu ak kañ la yaatu ak bu yaatoo ku mu yaatu comme leer na danañ dund ba muxtaar mi jeex te duñ dagg dara ngir julli léegi loolu di wane ne mission bi sëñ bi doon dox suñ borom fay na ko ci bis bi mu fiy jóge rek leer na ci njaboot tawxiid jooju mu doon woote ci ne mbiri suñ borom yi li moom buñ ko jaawale loolu feeñoon na ci biir njaboot gi bu baax a baax sëñ Xaalit xam naa ne mën na maa tàmbalee tëj ndax waxtu wi ñu ma waxoon mu ngi bëgg a yegsi agsi na sax nag am na yu ma ci bëggoon dool waaye yii day yàq waxtaan yi yii sëñ Jili moom daa amul jël waaye yii yëpp daal jàll rek mën nañ cee déggee ne tawxiid lu munta ñàkk ci diine jullit bi la jullit bi tawxiid munta ñàkk ci dundam ngir mu nekk li ñuy woowee jullit bu mat sëkk
ndax sëriñ bi wax na ne jullit bi bu doon koy commerce capital bi mu yor di ci jëndee marchandise ngeen mën a jënd ak jaay mooy tawxiid wax na ne lislaam bu doon jëmm la ruug nga xam ne moo fi ne ngir mu doog a nekk nit mooy tawxiid moo tax mu ne wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillaahi jël jalaali kon loolu lu mu ta ñàkk ci tawxiid la loolu leer na foofu waaye déggee nañ ci waxtaan wi ne sëriñ bi digal na taalibe yi ñu jàngi seeni xam-xami diine waaye bi mu ci jiital nag mooy bi ta'allumil aqaa'idi wa tawxiid nañ jàngi tawxiid te jàngi pas-pas seen diggante ak seen borom awwalu waajibin alal muriid tahsiilu zaadihi min tawxiid kon loolu it lu munta ñàkk ci taalibe yëpp ñu xam ko ne buñ jógee fii ku ne ci ñun na yittewoo xam tawxiid li ko ci war lépp mu xam làkk bu mu ko xamee baax na benn téere yi Sëriñ Tuubaa yi yiñ ci firiwut ci wolof bariwut ci YouTube beeg foo dem fekk ko Sëriñ Abdourahmane mu daal moxti yàlla na fi yàgg te liggéey na ci liggéey boo xam ne àgg ca jafe na ñi mën a bind ñi ngi koy firi ci wolof di ko firi ci tubaab di ko firi ci yeneen ku mënul loolu lépp na xool ku mu jàngal mu dimbale ko ci waaye tawxiid lu mënta ñàkk ci dundu jullit la waaye it yitte jii sëriñ bi joxoon tawxiid feeñ na bu baax a baax ndax wax na ne moom fàgguteefam mooy tawxiid wax na ne diineem it mooy tawxiid yitte jooju mu ko joxoon nag feeñ na ci lu bari ndax daan na ko ñaan suñu borom di ko ñaan mu defal ko tawxiid ahadu habli afdala tawxiidi defal ma ci mushaffa'i waxiidi maa ngi lay ñaan nga defal ma tawxiid bu gën ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko defalee yëg na xéewal bu rëy googu moom sëñ bi ba tax mu ciy sant suñu borom laka shukuuri yawma bi tawxiidi yaa daaimal wujudi wal wuxuudi maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal yow borom nekk bu sax gi yow borom wéet bu sax gi waaye it ndigal yu bari yi mu ci jox taalibe yi it fesal na lool yitte ji nga xam ne moom sëriñ bi joxoon na ko tawxiid lii mu ci bind it nga xam ne tudd nañ fi ñaar fukki téere ak ñaar yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm juróom-ñaar fukki xasida ak juróom yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm loolu di téeméeri manqué ñett yoo xam ne loolu ci tawxiid dong la ko sëñ bi bind daanaka téeméeri mbind yu jëm ci tawxiid loolu moom du ma ne amut waaye néew nañu ko def téeméeri mbir yoo xam ne ci tawxiid la ko bind te ëpp na ndax man yi ma xam rek laa indi loolu nag li ci wasaaya ak li ci fataawa ak li ci xikam ci téere yu bokku ci ba ci sax xasida yu gàtt yooyu sëñ Saalix mu sëñ Fallum sëñ Suhaybu di génne ku koy topp da nga ci gis yu bëree bëri yoo xam ne xasaay ràqadiyee la te yooyu bokku ci may wax waaye buñ delloo ci ak dundam it gis nañ ay xew-xew ay tolluwaay ay bërëb ay jëf yu sëñ ba am yu bari yoo xam ne yittewoo gëm yittewoo woon tawxiid wane na ci ne lii mu bind nii nga xam ne daanaka mat na téeméeri téere ci tawxiid buñ ko tegoon ci balance jël li sëñ bi jëmmal ci dundam duñ sax bokk lim jëmmal ci tawxiid moo ëpp fuuf lim ci bind du sax benn day waxee fii nekk fële loolu fes na ci yittewoo ji nga xam ne joxoon na ko tawxiid waaye feeñ na ci it ne tawxiid jooju nag suñu borom defal na ko ci tawfiq ba wax dëgg bi mu fiy jógee it ñi nga xam ne ñoom la yar tawxiid jooju defoon na jeexi ci ñoom ba gis nañ meññin mi ba bi mu fiy jógee rek niñ ko nettalee taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne am nañ ko ci kon yooyu ma wax yëpp liñ ciy déggee mooy képp koo xam ne sëriñ bi ci moom nga njaboote ci njabootam nga bokk war ngaa yittewoo tawxiid war nga koo jox yitte sàmmonteeg moom lépp loo xam ne day dàqonteeg tawxiid moo xam ci pas-pas la wala ci jëf wala ci wax ci ay kàddu donte day doon loo xam ne wax ji mën naa rëy te doo ko jàpp sax yooyu yëpp taalibe yi war nañ ko wattandiku te dinañ am nag léeg-léegi nag léeg-léeg ñu wax yoo xam ne soo ko tegee ci nattukaayu tawxiid doo ko mën a dégg wala nga xam boobu dëgg-dëgg fi ñuy wax xëy na dee su ko dugal ci buntu bokkaale ndax it nag bokkaale faaw nit ki fas ko ci xolam ak yeneen ak yeneen waaye daal ngir benn la jullit ñi war naa tax muy bàyyi xel ci ñuy wax ndax si waxoon na ko ci benn dénkaane ne boo nekkee ñoo xam ne charia dong lañ xam fexeel ba say jëf nga di ko natt ci charia daal ne nag loolu mën naa niru ngistal boo ko déggee noonu daal ne waaye du ngistal ndax yéene ji nga ciy am yow mooy benn la jullit ñi su koy def su dee da nga ko def li ta'liifi quluubil mu'miniin nee na loolu tuyaaba nga ci jëlee mooy ñi nga xam ne loolu rek lañ xam nañ yem ak ñoom ci liñ xam mooy am na luñ mën a waxtaane ci suñ biir ñu murid yi loo xam ne keneen ku ñëwoon doon seet si murid bi buñ ko tëbee te wax ko buñ ko leeraloon mën naa bañ a xam li mu doon kon loolu it yu mat a bàyyi xel la ci mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa kër sëriñ bi ci seenu doxalin ñu xam ne daal sëñ bi moom taxawaay bi mu amoon ci tawxiid fu ne ci kaw suuf mën nañu ko fa waxe xam ngeen Sëñ Tuubaa moom bis bi mu feeñee Mbàkke Bawol ba bis bi mu génnee àdduna ci njaareem diggante boobu defu fi lu ñu nëbb Sëñ Tuubaa diggante bi mu feeñee jamono ba bi mu wujjee borom defu fi lu muy nëbb moom li mu fi def moom mën nañu ko teg fii ci taabal yi ñu fil na ñëpp xool defu fi dara lu muy nëbb loolu nag ku bokk ci kooku nag boo jëfee war naa feeñ kon daal
dafa mel ne waxtu wi ñu ma waxoon sax romb naa ko tuuti. maa ngi ziare bu baax waa daayira Moukhaddamatoul Khidma di jégalu mboolem kilifa yi fi teew yëpp ndax gis naa fi wax dëgg yàlla samay kilifa dong ñoo fi nekk ñii samay waajur lañ ñii samay mag lañ ñii samay magi daara ñoo xam ne ñoom ñëpp rek bu ñu fi teewee man awma fi kàddu wax dëgg yàlla bu ñu fi teewee awma fi kàddu xam naa ne rek nii lañ ko bëggee woon rek moo tax ñu jox ma ko waaye xeebu naa ci toog fii maa ngi leen di jégalu bu baax a baax di sant suñu borom di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Cheikh Khadim di ko ñaanal suñu borom dolli ay mayam gën a barkeel liggéey bi mu fi ba ndax liggéey bu rëy la fi ba nag suñ Tuubaa may gi rëy na waaye njàmbaar bi nag rëy na loolu nag yii mu def moom du ci ay loxos la ko def du ci ay lijjanti la ko def waaye da cee sonn bu baax a baax a baax loolu nag dañ ko war di sàmm saa su ne ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk jiite njaboot bi tamate ko sëkk suñu borom yàggal ko fi dolli ko kattan dolli ko wér ba mboolem naa lii moom fas yéene liggéey Cheikh Khadim yëpp mu def ko ni mu ko bëggee maa ngi jégalu bu baax fii jege na lool barab bi sëñ bi ne wax dëgg waroon nañ fee nekkee leneen lu dul di yëkkati ay kàddu ak yooyu waaye xëy na rek noonu la ko mbokk yi bëggee woon maa ngi jégalu bu baax di wax ne waxtaan wi lépp lu ci jub rek waa Moukhaddamatoul Khidma li ñu bëggoon mooy lu jub mooy lu baax mooy lu tege ci yoon lépp lu ci dëng nag ci man mii la waaye du ci ñoom lu baax rek lañ bëggoon ku ko wax maa ngi jégalu ñëpp tabaarakallah sama xaarxiin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëñ Mamor waxtaan wi am na solo lool jot na sëkk itam liñ ci doon yaakaar lépp gis nañ ci lu kawe njort mel na ne xëy na waxtu yu moo jege lool bopp sax waaye su gënoon a jàll itam dina gën a baax ndax li nga doon waxtaane muy ak tawhid muy wéetal yàlla nga indi ko ci ni ko sëriñ bi yittewoo woon nga xam ne jëmmi sëriñ bi rek daanaka buñ ko tuddee mën nañoo tudd tawhid ndax jëmmam ak léppam day dellu ci tawhid kennal yàlla ndax ku nekk xam ne ni mu wéetale woon boromam ni mu bàyyee yàlla ak boromam boppam jaar-jaaram mi yëpp li muy firndeel mooy kennal sunu borom loolu nag dikk nga ci waxtaan wi lu yaatu ginnaaw bi nga dikkee ci yitte ji mu ko jox moom sëriñ bi ak wàccuwaay bi mu ko jox ci biir ay téeréem wane ne tawhid mooy li ëpp solo ci ab jullit nga xam ne bu doon ab tabax la dañuy wax ne mooy fondement bi nga xam ne bu jiituwut dara du mën a baax bu doon jëmm la itam mooy ruu gi nga xam ne bu ci nekkut dara du mën a sotti waaye bu doon kuy commerce la itam mooy bopp alal ji nga xam ne bu amul dara du mën a sotti ci biir ay mbindam soññee na ci bu baax a baax ci jàngale ci tawhid ci ni nga ko limee ci téere yi nga xam ne bind na ko jagleel ko tawhid dong muy téere yu baree bari ak téere yi nga xam ne da koo bind boole ci tawhid ak fiqh ak tasawuf ci ni muy xaajee lislaam ñetti xaaj yooyu nga wane ne itam ne xam-xam tawhid ci boppam léeg-léeg danañ ko wax rek jublu ci xam-xam léegi danañ ko wax itam jublu ci pas-pas léegi danañ ko wax itam jublu ci melokaan yi nga xam ne moom la nit ki meloo nga indi itam wàccuwaayu tawhid ci lislaam nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote na fukki at ak ñett yoo xam ne tawhid dong la doon jàngale muy lu ëpp ci ak wooteem ci dundam ci tawhid la doon jàngale nga wane itam ni yonent yi yàlla yónni woon yëpp itam mel na ne leen yàlla yónni woon mooy ci tawhid ngir nit ñi wéetal yàlla wax ci alxuraan ne yónniwuma benn yonente lu may rek nit ñi wax laa ilaha illa allah te jaamu ma man dong kon waxtaan yi jot na sëkk daanaka duñ ci doon lu bari ndax ni nga indee maraaxil yi nga xam ne moom la sëriñ bi dund ci zahir ci ak njëlbeenam ci taxawaayam ci bi nga xam ne waajur jóge na fi ba nim demee ci géej gi ba ñibbi si maraaxil yi mu jaar yëpp maraaxil bu ci nekk mën nañ faa jànge bind tawhid bu mat sëkk ci ni nga ko indee bind yoo xam ne bind yu yaatu lay doon ci jamono ju nekk ba ci xasida yi nga xam ne indi nga ko ci xaalul yarkan ci la ko sabab ak man sanna xayrullahi ak la ko sabab ak mbooleem jataay jaar-jaar yi nga xam ne jaar na ko ak diggante tubaab yi ci wéet gu mu wéet ci seen biir te wéttlu ko dara lu dul yàlla boromam nga xam ne ndër lay lim am ci seen kanam ba dellu siwaat dara waralu ko lu dul wéttlu ko suñu borom moo tax Abdullahi Salim waxoon ko ne ko mbooleem li nga xam ne wax nañ ne def nga ko ci géej gi ci ay xeeti karaama am na ak amut la am solo rek mooy ba ngay dem la la taxoon a jóg ba nga dellu see ci yow awee sax demut ci yow te la nga nekkoon ci nga nekkaat bi sëriñ bi di nekk ci géej gi sëriñ boobu Sekk ak sëriñ ba Jóob te yàlla dogaloon ñu tubaab yi yóbbu leen Gabon ba ko sëriñ bi yégee nee na la ko ci metti woon mooy yàlla day ñaan yàlla ngir yàlla bañ tubaab yi nattu leen loo xam ne dana manqueel seen tawhid wala mu koy yàq ba tax sëriñ bi di ñaan suñu borom ci bayitam yooyee yaa xayra xaafirin sunóobun makka ngir ñaan suñu borom sàmmal leen seen tawhid kon day mel ne moom ci boppam li mu doon jëmmal mooy tawhid ci jëmmi boppam ci waxinam ci doxinam ci jëfinam
ni ko sëñ Basiir waxee ci ne képp koo xam ne miinoon nga kër ga da ngay xam ne li fi am mooy lépp lu ñu defal sëriñ bi day fekk ñu def ndigalul yàlla ko noppi waaye suñu defagul ndigal yàlla lépp luñ def ngir bàyyi ndigal yàlla loolu da koy dindi ni nga ko waxee léegi naka noonu itam noonu la ci yare woon te yar gi mooy li nga jeexee wane ne suñu borom fay na ko jeexit ji mu ko fayee mooy wane ne kon ci tawhid rek la doon yare moom sëriñ bi kon dundam gépp weneen wéetal yàlla la liñ ci war a jànge nag mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp ci moom te mu doy ñu sëkk ñun waruñoo yem ci jàng tawhid waaye dañoo waroon kiimaan ci tawhid ci wéetal yàlla mooy ni sëriñ bi doy kiimtaan ci tawhid ci wéetal yàlla ci wakkirlu ci boromam ci doyloo boromam ci wóolu koo xam ne amul deng-deng nga xam ne wóolu gi mu wóolu suñu borom maanaam da ko wóolu yoo xam ne lu ko ci fekk baax na lii ne ci kanamam du ko xalaat lu ko ci mën a fekk du ko ci xalaat donte ci saahir boo xoolee lu ne mën na ko caa fekk ci julli ci géej ga ci julli ci bureau ba ca Ndar ak ci dajeeg noonu yaag waaye dafa wóolu suñu borom wóolu woo xam ne amul sikk sàkk ci wóolu gi mu ko wóolu kon ñun itam war nañoo mën a doon nag kiimtaan ci wóolu suñu borom ci am dëgg tawhid ndax tawhid moom mooy li nga xam ne jullit bi su ko ñàkkee rek li ñuy wax yóbbal bi mu war a am diggante ak boromam li koy jur mooy tawhid moo ko yóbbu nag ci moom xayru zaat muy taqwa kon faaw ñu jiital tawhid wéetal suñu borom xam ne sëriñ bi loolu la nekkoon loolu la ñu digal loolu la ñu doon jàngal kon suñu Maam Mor ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi jot na sëkk wax dëgg yàlla kawe na njort te itam yaakaar naa ne ñu fi toog ñëpp jaruñu nañ ci ñaan suñu borom rek mu booleen ci allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana ñaan suñu borom gën a barkeel xam-xam bi gën laa kàttanal ba li nga yéenee liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ak ci wàllu yëpp nga defee ci nu kaw sa njort waa daayira Muxaddamatul Xidma noo ngi lay sant bu baax a baax ci sa taxawaay ak sa jàppandi ci saa sunu la soxlaa ci liggéey bi ngir xam ngoo xam ne yéen a bokk liggéey bi ndax liggéey bi ci ndigalu sëriñ bi rek lañ koy def te itam ci ndigalu sëriñ bi rek nga nekk kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant itam mbooleem télévision yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun di ko def direct ba mbokk yi di ko mën a seetaan fi ñu mën a nekk ñu ngi sant waa MKTV yi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma CMTV di def direct waxtaan wi ñu koy mën a topp ci Facebook bi ak ci YouTube bi waaye mboolem télé yi nga xam ne itam ànd nañ ko moom ak réseaux sociaux yi ñi koy jàllale ñëpp ngir bëgg njariñ li gën a yaatu ba képp koo xam ne mënoo jote fii ngir fekke waxtaan yi foo mën a nekk mën caa jariñu te wax dëgg yàlla ñu baree bari ñu ngi ciy jariñu di feeñal seen mbégte kon noo ngi leen di sant bu baax a baax ci yaatal gi ak tisaare gi di jot li mbokk yi rek na dem soom na yàlla bu subaa ci waxtu yi danañ fi dellusiwaat ci jotaay bu mel nii boo xam ne ci xam-xam rek la jëm ak jàngat suñu mbirum diine ak suñu mbirum dundin waaye suba ñu fas yéenee ànd ak sëriñ Mbàkke Abdourahman mu ñëw ci fatwa ngir tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot ci laaj yi nga xam ne mbokk yaa ngi koy yónnee di ko jaarale ci anam yëpp ngir ñu tontu leen seen laaj yi diine ñi koy yónnee ñenn ñi nekk ñoo xam ne teew nañ ñenn ñi nekk ñoo xam ne teewuñ laaj yooyu nag ñu koy dajale fas yéene nit ñi lépp lu aju seen diine ak seen dundin luñ ci bëgg a xam ñu leeral leen ko bu subaak jàmm danañ ci ànd ak sëriñ Mbàkke Abdourahman di borom xam mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko kon ñoo ngi leen di jox dig daje subaak jàmm wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu